asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun fii ci seen chaîne sunu label TV ci xolu Sénégal janook seen émission waxtaan ak askan bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu askan bi yëpp di nuyu bépp kilifa diine bépp kilifa aada bàyyi ñu sénégalais yi ngeen nekk fi ngeen nekk à l'étranger toujours amati mbégte ànd ak yéen fii ci seen émission waxtaan ak askan bi ni ñu koy taxawalee àjjuma bu ne ci 20h30 toujours ci thème mu kooru askan bi tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan woore ou du moins nan la doon digle ci koor gi xam naa dinañ ci gën a xuus incha allah tey nag ma ànd seeg ay gan spécial oustaz nuyu naa la taxa imam Mor nuyu nañ la bu baax suñu gan gi Abdoul Aziz jiite nuyu nañ la dalal nañ la ci plateau bi la Fatou société nuyu naa la. nuyu naa la Penda. je suis honneur aux dames ou ñu commencé gan yi. non nuyoo la. ma nuyoo rek après ma bàyyi. experts yi nuyoo. d'accord y a pas de souci dama bëggoon jox kilifa yi rek. après ñu doog a jël naouzu billahi min ashaytani llaini rrajim zil udwan bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi alladi qala fi muhkami tanzili faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wassalatu wassalamu ma naaxa tayrul ayki walxumaamu ala nabiyi lhaashamiyi lmujtaba nazir wa ala alihi man balaja sabaaxu wa sahbihi ma habati riyaax mbokku téléspectateurs yi yu suñu label TV jàkkaarloog émission bi nga xamante ni mooy kooru askan wi ñun ñëpp ñu fas yéene waxtaane tey ji li nga xamante ni mooy sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka la daan woore wala boo koor gi naka la ko daan jëfandikoo ba kenn ku ci nekk mën cee jël sa wàll parce que mooy le modèle parfait moom sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey mu doon thème bi mooy kooru Moustapha naka la ko daan woore ñu ànd ko gan yu tedd yi nga xamante ni ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay Mouhamed Taha di la nuyu di la ñaanal yàlla yal na yàlla barkeel nuyu Mawlaay Abdoul Aziz di la ñaanal yàlla sutura yal na yàlla dolli ko nuyu Xajja Penda yal na yàlla barkeel mu bokk ak turandoo sama Penda ba ca kër ga yal na yàlla barkeel ko Adja Fatou di sama yaay waaye ñu nuyu ki nga xamante ni mooy soxna Anta moom it ndax bu ma nuyoo Penda nuyu ma ko mën naa yëngal société te société dañuy bañ mu yëngu yal na yàlla barkeel su ko defee loolu nekkul nuyu ba salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Imam Mor suñu gan gi ma bàyyi la gën a yonti yow tamit alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mboolem ñi tooge plateau bi waaye maa ngi nuyu mboolem ñi seetaan télé bi maa ngi nuyu it soxna Penda di la jaajëfal ci invitation bi ci kontaan nuyu soxna Faatumata bintu Rasul tabarakàlla di bég ñu ngi koy suivre ni muy yëngale oustaz baax na borom xam-xam dañ koy yëngal ndax mu génne li ci moom macha allah yal na yàlla barkeel nuyu baax Xaaji Mor sunu xarit sunu soppe bég nañu ci nuyoo yi noonu nga ko defee noonu rek la boo ko defee boo ko deful bu sa kër yëngoo yow la parce que boobaa man duma fa nekk oustaz ta maa ngi laa nuyu di la ziyaara sama xarit sama soppe di bég bu baax bokk ak yow plateau liggéey bi yàlla na ko yàlla barkeel ci yokk ko ni ma ko waxe woon mbay bi ngay bay ci toolu l'islam bi yàlla na yàlla jàppale la ci ba nga yàggale ko fu mu gën a baaxee soxna si loolu mooy nuyoo bi asalaamaaleykum jërëjëf oustaz macha allah rabbi Penda xanaa ñu dolli ñu santaat yàlla julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira si jiidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam jagleel nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñu ngi janoog ñun ci sunu émission waxtaan ak askan wi su heure bi jotee rek tabarfakalla ci aljumat yi ñu ànd ko ñun ma ndokkeelati leen ci weer wu tedd wi ñaanaat sunu borom ñu ngi ci fukk yi nga xam ni njéggal la yal na la jikkoon yàlla bu nu yàlla topp dara bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam nuyu mboolem tamit tabarfakalla ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi
tàmbalee ko ci yow Penda yow mi nga xam ni yaay coordonné organisé macha allah rabbi ànd kooku dal niñ koy waxee ak yar ñu ngi ñaan sunu borom yàlla na yàlla gën a dëgëral nuyu bu baax Fatou la société macha allah rabbi ñu ko ñëpp di waxee plateau bi moom bu ma ko gisul day xaw a wéet tax moom day wéetal li ñuy wax jataay bi waxtaan ak askan wi parce que nit ñee koy soxla kii toog ca sama wet al Oustaz Abdoul Aziz jiite sama doomu nday la sama xarit la mais déggoo daf may wax ne ma damay siiwul yàgg Fatou te seen émission dafay neex tout le temps dafa ma koy wax parce que seen débat day am solo parce que nag noonu lañ ko bëggee ñuy bëgg société bi wax li ne ci ñoom diine wax li ne ci moom te ñaar yi da ko fi nekk nag société bi la ak diine ji na société bi wax li ne ci ñoom ñu xam diine di wax li ne ci moom ñu xam kenn ku ne jël li mu moom ñu ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay yi yal na yàlla taxawulee ni ma leen koy ñaanalee jàmbaar lañu liggéey bi ñu ngi ci vraiment di def seen kéemtalaay kàttan ngir bëgg rek suñu label yëkkati ko yal na yàlla yëkkati seen mbir ñaanal nag suñu label yàlla yëkkati ko it waaw tàmbale ko ci suñu directeur Hadj Makhtar Sylla yal na yàlla taxawu ko ba yéene ma ki mébétam yàlla bett ko ay xéewal yu mu ko mottalee bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam nuyu bu baax sama doomu ndey yi ma ko àndal nag nga xam ne tey waxtaan wi ci ñoom lay gën a joy parce que li ñu andi thème bu am solo la alxaaji Mor Niang al mufattis incha allah ak al Oustaz Abdoul Aziz jiite ñoom ñaar dinañ ko gën a leeral te mooy koor gi nga xam ni moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon koor ak nu mu ko santaane xanaa rek ñu nattable ko xool ko bu société bi ndax ñoo ànd wala ànd ndox nuróo na wala nuróowul après ñu càmbar ko xool bu ñu duggee ci biir waxtaan bi pen dama delloowaat la kàddu gi nuyu uray bu baax nag donte yegg siwul tey macha allah waaye plateau bi jataayam la bismillah Penda ma delloowaat la kàddu gi jërëjëf oustaz la Fatou Penda man bi ma ñëwee toog na ma tiitoon dama ne ii Penda tey indi na ma ñetti oustaz pas ak oustaz tax rek waaye ñetti la ma tegal tey moom société doo am fu mu yekkee nàkkam voilà mais nag bi imam Mor waxee sëñ Abdou Aziz jiite bi mu waxee sama xel xaw a dal tuuti ndax nee na xaw na far ak man xam nga donc am naa benn allié foofu en attendant donc di leen nuyu Penda di nuyu ñi ñuy seetaan donc tous les vendredis 20h30 ci émission waxtaan ak askan bi ak aussi ñëpp ñi nga xamante ne bu émission bi jàllee dinañ leen féliciter toute l'équipe de sunu label ci ni nga xamante ne noonu la ñuy defee waxtaan ak askan bi voilà di nuyu aussi imam Mor ak oustaz Taha maa ngi moom luñ jubboo comme ni mu ko waxee rek lii la ñun société la xam nañ ne sotti comme leen di jubbanti xam nga jubbanti koo xamante ne nag xam nga bant bi daa xaw boobu day betti de wow na de loolu ma si jaaxal mais bàyyi rek comme li nga wax si thème bi moom ñu ngi leen di déglu su ko defee rek ñu jàng ci liñ ci mën a essayer ñu def ñu jéem luñ ci mënul xanaa bu déwénee rek ñu kii ñu dool yi ngeen woore ko noonu bu déwénee chaque année ñuy jéem rek bu góorgóorlu leen di des bëreetul moitié bi rek des moitié bi rek des daal la di des su bëreetul gis nga jeexal nañ ba noppi de jeexal nañ ba noppi commencé nañ seen tukorité ak leneen ay yii ñu ngi ci préparatif yi nag tamit 15 jours moo des boo yóbbul sa yére doo ñawlu de dégg askan baa ngi tal foofu askan baa ngi ci yóbbu seen yére fi ma xool ndax yonente bi bu daan yegg si ci 15e jour 16e jour dinaa ko laaj sa après Abdoul Aziz ji de ndax daan yóbbu ñawlam wala loolu après fa ma laaj ko bu Penda question la te yére dañuy fees question la de jërëjëf la Fatou donc ñu ànd nat xus ci débat bi balaa loolu ma bëggoon laajte ci ban période la koor wàcc ci jamono bi yonent bi daan dund bàyyi naa ko oustaz Abdoul Aziz jiite bismillah barakallah question bu am solo la macha allah ma nga wàcc ca atum ñaareel ma ca gàddaay ga xam nga ni l'islam dañ ko séddale ci deux parties année yi nga xam ni moom la Seydina Muhammad nekk Makka bi mu juddoo màggee fa ñu yónnee ko fa ba mu am 40 ans yàlla yónnee ko mu def fa 10 ans di woote ci l'islam mujj nag foofa xat xaw a metti ci moom mission bi mënta jàll yàlla xam ni faaw mu changé dem ci beneen dëkk boo xam ni fa la mission bi mën a jàlle mu yebal ko Madinatul Munawwara boobu nag bu mu fa demee nag ba def 2 ans rek ci yàlla ne ko nag léegi nag weeru koor jot na avant loolu nag daan nañu woor
ay woor yoo xam ne lu mel ni tamxarit lu mel ni yenn woor yi daal benn fan ñaari fan ñetti fan yeneen i façon woor daan na am waaye nag foofu nag la yàlla farataalee ci moom ni ko yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun mu ne ko léegi nag woor yi nga daan woor yëpp benn nekku ci farata mais weeru koor yi moom léegi farata lay doon shahru ramadan al mubarak daal di ko nag fan yu néew la fanweeri fan wala ñaar fukk ak juróom-ñeent ni ko nag li ma ko farataalee ci yow noonu laa ko farataalee ci sa xeet mboolem kuy sa njaboot mboolem kuy sa soppe mboolem ku bokk ci sa diine ba àdduna yu tukki su weer wi dellu seetee nañu ànd ñoom ñëpp di ko woorandoo loolu daal mooy historique gu woor mooy cosaan l'islam ñëwee kon waaw ak fi woor commencé ñaata at la buñ ko compté def na 12 ans l'islam ñëw na ñu toog 12 ans wóoruñu xam nga lu tax loolu nit dañuy wax dama koy faral toujours man l'islam damay faral di misaale l'islam ci wàllu tabax booy tabax immeuble wala loo mën a tabax doo ñëw rek commencé teg di tabax da ngay def fondement boobu faaw mu dëgër nag lu mu gën a dëgër li nga ciy teg di gën a mën a dëgër donc jamono yooyu yonent bi fondement bi la doon defar mooy pas-pas yi fexe ba nit ñi seen xol yàlla nekk ci su nga sa xol bu ci yàlla képp nekkee da ngay noppalu te da ngay féex ndax da nga koy doyloo doo gaa waragal doo gaa wa tiit te da ngay doylu ca da ngay sa xel day dal bu ko defee fondement boobu gëm yàlla wéetal ko moom la doon tabax jamono ju mu nekkee makkatal mukarrama bu mu yëgee ne nag loolu dëgër na nag après julli ñëw woor ñëw azaka ñëw aj màkka ñëw yeneen détails yi soog a ñëw donc l'islam ñëw na ba am 12 ans parce que muy fukki at yi mu def màkka su dee juuma màkka def du noonu wala fukki at ak ñett màkka fukki at Medina waaw parce que siira loolu xam-xamu siira moo koy jàngale gis nga moo tax mokkal siira baax boo demee ci xilaasu zahab wa jiima asata aman fii xuraysin sawa munaadiyan xawmahu wal xawma fil xarami kon boo delloo ci bayit boobu dafa mel ni màkka fukki at ak ñett la Medina mooy fukki at jërëjëf kon 13 ans yi mooy màkka 10 ans yi des mooy Madina kon da nga naan 13 ans nga dolli ci yeneen 2 ans 15 ans l'islam am na ko tabaarakallaahu ñu soog a farataal weeru koor macha allah kon da nga naan yonent bi ñaata at la woor waaw defe naa loolu bëgg naa ko laajte waat 8 ans ñaata at la woor juróom-ñetti at moom juróom-ñetti at kon la woor 8 ans la woor waaw kon am na koo xam ni fii mu toog tey danaan man maa ëppale yonent bi lu ma woor ci ay at fii mu toog li ma woor ci ay at jërëjëf maa ëppale yonent bi lu ma woor ci ay at mais yonent bi suñu woor yi da ciy am pourcentage ndax moom moo indi koor moo tax mënuñu ko raw boo wooree 100 ans suñu koor yëpp moom am na ci pourcentage bu mu ciy am plus kooram yooyu encore na ma ko doon woore bokkut ak ñun non damay wax compter rek dañ koy woore waaw loolu dinañ ci ñëw def naa ni ci tam bi dama bëgg société bi bàyyi xel ni waaw léeg-léeg yéen ca la Muhammad mi andi woor sax wooro fi ñoom liñ fi woor dëgg la loolu laa bëgg a wane dama bëgg a wane société bi ne leen yonent bi andi woor sax wooro fi li ngeen fi woor at yi ngeen fi woor waaw kon defaru jot na ca defarooguñu ba tey waaw man loolu laa bëgg dama bëgg ñu gaaw def diggante qualité quantité daal di ñëw kon voilà merci qualité quantité ñi kon qualité am solo waaye du quantité waaw la quantité léegi ba mu bi koor gi yegsee premier kooram nan la ko defee Alaaji Mor nan la ko jàngalee nan la ko defee loo ci jàngat premier koor rasulullah yi fa tabarakallahu xajja penda yaa ngi laaj ju am solo na parce que sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abdul Aziz waxee ñëw na nekk makkatal mukarram ba génn ko te wóorul xam nga lu mu ci doon jàngale du doy rek pour nit am ay laaf rek mën a naaw laaf du naawa déedéet il faut avoir des pieds sur terre moo tax avion bi mu dawee ba génn naaw dafa daw ak ay tànkam xel yu rëy ci kaw suuf ba mag ñi xam ne xel yu ëpp nañu ne ko kon fafal naaw moo tax ñu tuddee ko fafal naaw waaw fafal naaw mu soog a jóg bu fekkoon te du tànkam yi ak vitesse bi mu dawee doom allure bu ko yëkkati moo tax Seydina Muhammad nekk Makka nekk ci allure boo xamante ni di ko dox di ko daw pour la samp li nga xamante ni bu xasee jóg dootul wàccaat mais boo amul benn allure bi soo jógee tamit da ngay wàccaat te loolu la doon bañ ci islam moo tax yàlla ni ko sampal tawxiid ba pare ba mu toog ba nit ñi xiif dootul leen déstabiliser mar du leen déstabiliser am looy bëgg sañ ko am ko mu ne sa biir néeg nga soxla ko te doo ci jot dul déstabiliser
muy sa soxna nekk sa biir nekk te doo ci jot loolu li koy def mooy tawxiid moo tax mu ni xëy na bu ngeen ci génnee ngeen ragal yàlla loolu nag boo parewul nit ba pare ci moom soo ko santee yenn yi doo ko jariñoo pare na saxaabam de. moo tax mu préparé leen cultiver leen togg leen ba kenn ku ci nekk doon ngënk loo xamante ni mel nga ni Sayyidina Muhammad mu soog a indi li ci des sallallahu alayhi wa sallam. bi mu dikkee di woor moo baaxi gaay ni mu mel pend noonu la woore sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha dañ ne ko dund waa ji nu mu mel mu ne kaana xuluquhul Qur'an moom daal ni alquran mel rek la waa ji mel alquran rek kaana qur'aanan yamshi fil ard moom dem na ba doon alquran juy dox ci kaw suuf moom Sayyidina Muhammad su dox di dem da ngay gis alquran di dox di dem sallallahu alayhi wa sallam. maanaam ni ñu alquran wax ni ku teggi sa tànk boo koy tegaat da nga ko ni tege ku sol sa mbubb da nga ko ni sole ku sol sa mbaxane da nga ko ni tege maanaam pour nga mën a dégg li ma la bëgg a wax mooy nit ñu ko sant noonu la ko Moustapha defe sànq wax naa ko yàlla dem na ci alquran ba si yàgg daal ni bu Moustapha soppoon benn verset ci alquran ma dal ci da kawam bu fekkoon alquran Moustapha ko wàcce du waxee noonu yàlla daal di jékki-jékki ni wóore leen ni Moustapha woore yàlla na la Moustapha woore mu ne ci tàmbali koor gi mënoo leen ko woon waaye après il faut que ma woyofal ko pour ngeen mën ko ndax tàmbali koor gi bul fàtte bu xasee tudd weeru koor kenn du ànd ak sa soxna weer wi yëpp mais ndeke gars yi mënuñu loolu waaw. daa diis nag. waaw te yàlla daa bëgg ñu defee ko ni ko Moustapha def incha allah. société bi gis na loolu ci ñoom. bi ñu commencé yàlla sant ñu ko mu diis loolu nag parce que weer bi yëpp dañ la tere woon sa soxna te xam nga dafa jafe Abdou Aziz xamoo ni baatu bul def mooy tax nit a def waaw. waaw nit boo ko bàyyi woon rek tere woo ko mën na bañ a laal. du def mais bu laal lii. bul laal lay bañ yàlla mi bind àdduna ak ni àdduna toll def ci lim ci def yëpp wala boog aljana la sax laay wax ak ni aljana toll def ci lim ci def yëpp ci ay déegi ndox ci ay déegi lem ci ay déegi sàngara ci ay déegi meew ci ay garab yu baax Abdul Aziz ba lépp mat li mu mat mu ni nag waaye waa ji wala taqraba hadi shajara nga baal benn garab rek la ko tere benn garab benn ak aljana ni mu toll. mais Diop benn garab ndakaaru yëpp ni mu toll ñu tere la benn immeuble ne ko bul laal miir bi. non miiru label bi bul ko laal mais doo dem Pikine nga dëkk fa noppal nga dëkk fa noppal li ci des yëpp yaa ko moom il faut ñu xam lu tax loolu noonu. merci beaucoup ma ngi noonu. lu tax ñu ne boo laal boo ko laal. bul laal la loolu nag topp aadama moo nu topp tey. ma baadama loolu déggoo ma de loolu nu topp tey. bul laal la ñuy bañ. baatu bul laal allahu akbar. laa taqraba. la taqraba hadi shajara waaw akbar. boo ko defee nag takkuuna. am na ay conditions fatakuna min az-zalimin da nga may tooñ bul ko laal kilifa gu toll ni yàlla wax ak kilifa gu toll ni aadama wax ko ci penc bu toll ni aljana ni ko bul laal garab gi di doon mooy ñu bàyyi ko fi mais y a problème xam nga luy di problème bi mooy baatu bul laal ñu nit nag soxna yi des fois mën ngaa nekk ak sa borom kër ci kër gi lu yàgg amul kenn amul soxla ci sa morom mais heure bu ñu la soxna si bu ko laal de. rek nga soxla ko. nga am soxla. nga ni waaye bu ko laal mooy la. sama soxna. bu ko laal te mu lew ma. waaye su ma def ci sama alal. affaire yi commencé di ñëw léegi. maam bu laal lay bañ. thèse yeeg antithèse yi commencé nag di dugg ci bool. ndox mu sedd balaa sedd nga war ba digg ba jëkk. waaw boobu ngay sentir seddaayu ndox bu la jegee nii. parce que dañ la ko tere. dañ la ko tere la rek mais boo dogee doo ko soxla. boo dogee doo ko soxla. boo ci naanee bëccëg gi dañ la ko tere rek. bëccëg gi dañ la ko tere rek dëgg la. mais xoolal Fatou. moo tax am na njaayeen boo xam bëccëg gi xool lu mu romb dina ko jënd. parce que day defe loolu dañ koy lekk. parce que jamono boobu nag li nga ko tere la rek mën a bëgg. waaye bu dee bu doogoo du ko laal. tey moom du ma tudd jaay Fatou lu may ay defal la sama ay defal ko géej moom mais baatu bul laal. loolu la ñu bañ. yàlla jékki-jékki ni maa ngi leen di wax weer wi daal ñett laa fiy tere. ñett yooyu nag ku ko tere woon nit ak noo ko mën a tere mu def ko. yàlla xam na ni suñu woon bu kenn naan ci weer wi. nam ko naan. nit dina naan. ko lekk. dëgg la. bu ni woon bu kenn lekk. nit dina lekk. dëgg la. bu nee bu kenn sëy. nit dina sëy. weeru lëmm. weeru lëmm.
moo tax ñett yi rek mooy koor léegi li ci des yëpp amul dara luñ la ci luñ ci dolli ay bul jëw ak jëw mosuñu la ko digal bul fen ak fen mosuñu la koo digal bul jël loolu moomul kenn mosu la koo sant kenn mosu la sant ñett rek lañ la tere mooy ñett yi la tere mooy bul lekk bul naan bul sëy sahabatul kiram ñi may wax nag ñooy les modèles parfaits ñi nga xamante ni lu mu mën a doon ñoom ñoo ci mat sëkk sànq yaakaar naa suñu waxtaan ci oto bi ba ñuy yegg si ñu ngi wax sahabatul kiram ak lu ñu wax li tax mu war a wëy mooy bu taaxaa waxee dara Abdul Aziz bu ci noppee bàyyi mooy di taaxaa wax jaar na yoon hum nujuumun li muqtadin dégg nga sama maanaam ñoom la de bu fekkee Sayyidina Muhammad mooy weer wi sahabatul kiram ñooy biddéew yi macha allah gis nga des fois nga jékki-jékki ba ñàkk direction penku ak soow fu mu nekk mais boo ne jàkk ci étoile polaire na xam ne kon penku fii la ma féete wala soow fii la ma féete yonent bi ni ñoo ñuy indiqué ñoom étoiles yi noonu la sama saxaaba yi mel kenn koo ci jàpp mën a la indiqué ñoom ñoo meloon noonu su fekkente ni taaxa wax na dara Abdul Aziz àndu ci du ko rusa taaxa du wax ne sama xarit la ci saasi da ko wax ne ko déet sëriñ bi loolu ànduma ci ñu lijjanti ko ci saasi continuer parce que am na génération buy ñëw tudd société bi te bu fekkoon te taaxa def na ko ñu bàyyi ko noonu bu soobaa société bi ne taaxa dafa doxal te kenn waxul dara te kenn waxul dara mën nañ koo def waaw ñun nag foofu lañ toll ñun dañoo am ay li ñuy wax tey njiit yoo xam ni dañu naan ñoom ñooy jiite diine léeg-léeg te dañuy gis kenn ci ñoom def dara ñeneen ñu duñ ko corriger effectivement léegi day andi nag ci société bi am ñoom dañuy jàpp ne loolu kon baax na parce que diw mi yor diine moo ko def te nit ñeneen ñi yor diine kenn wax ko ci dara kon lii mu def dara newu ca effectivement ñun foofu lañ toll mais gis nga loolu mooy génération bu yàqu leen sànq loolu la dafa am góor gu baax ku tudd Serigne Saliou Mbacké dafa mës a am lu xew ñëpp dajaloo dem ci moom ñu ko waa Mbacké génnal wax ci mu noppi ci ñu delluwaat ni ko Mbacké doo génn wax ci mu noppi ci ba muy ñetti yoon mu ni waa li ngeen wax ma génn wax ci su ma ci waxee tey bu ëllëgee lu mel noonu amaat waxuma ci dañ naan kon bii dëgg la tellement noppi ci yëpp rek waaw dafa waxuma ci woon mu ni beneen bi ci des su ma ci génnoon waxit ñi bëgg a gëmay gëm ñi bëggut a gëm du ñu gëm kon du jar ma ciy wax waaye beneen bi ci gën a yéeme mooy fa yow a àgg comme man a du fa àgg naa bàyyi yàlla lépp te xam ne lu jamono dox mu àtte ko ñi ñoo nekkoon nitu yàlla yi mais li ci bëgg a jàngale mooy lu ci mën a xew comme ñun suñu baat yeggul ca fa ñuy war a attee ji dañ koy dénk yàlla teel ko mu lijjanti ko ñii nag ay complicité la ñu amoon boo xamante ni bu taaxaa waxee ci saasi rek xam na ni Abdou Aziz bu ko ci bàyyi dëgg la mais malheureusement léegi dañ la ciy bàyyi te yow xam nga ni lii du dëgg léegi nag fi ma doon dellu si waat mooy ci kooru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla ne yow moom fastaqim kama umir yow jubeel ni ma la ko sant la ko yàlla wax ku ne am na droit ci xaw a juum mais yow moom ni ma la ko sant amoo droit sallallahu alayhi wa sallam moo tax dafa xëy fajar aaya bi mu wàccee ci guddi gi Moustapha dañoo xëy fekk ma bijjaaw du wàcc yoon ñu ni ko waaye mais lan moo tax nga bijjaaw mu ne shayyabanii Huud wa axawaatuhaa saar bi yàlla wax démb ci guddi mu diis ci man bopp bijjaaw loo ma ni ma la ko sant na nga ni jube te may nit rek moo tax ma tiit ba yaakaar ni sama bijjaaw bi génn ci guddi yàlla daal ni leen na ngeen yëg ni weer bu kenn ànd ak sa soxna ndekete gars yi am nañu koy def nëbb ko kenn ci ñoom moo dem boole boppam du ñëpp ko mën nag non yombul bul laal rek monsieur Dekka sama xarit ma nuyu ko de passage mu ni war a def mën a def sañ a def am foo koy defee nag boo deful nag am na lu xew waaye wax na dëgg waaye wax nga dëgg war a def mën a def am foo koy defee boo deful rek am na lu xew am na lu xew waaw mu yàlla fayal suñu xaar bu neex la dafa neex baat yoo xam non lu nekk ciy jàng monsieur rek dafa neex monsieur dafa neex waaye mu dal sahabatul kiram ñu bëgg a def mën a def sañ a def am fu ñu defee te sañu waruñu woon a def waaye mu dal leen am góor gu maandu ñiy wax ni Omar la ñii ne Abu Bakr Siddiq la ñëw taxaw ni yonant dama juum démb dama ànd ak soxna si
li waral loolu mooy ni ñuy tooñ des fois di ko wax diw day lekk xorom day lekk suukar mën naa am nangam da koy yëg mu dal ko mu ànd ak soxnaam waaye li ma lay wax ni ñun ci ñun mooy suñu jaamu yàlla ñoom ci ñoom mooy seen bàkkaar ñun li ñu def jàpp ne dañoo jaamu yàlla ñoom bu ñu ko defee dañuy tiit ba yëg ni jàpp def nañ bàkkaar maam Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa jekki-jekki situé yàlla nii neexul ba neexul mais ñi sell ñëpp yàllaa ci gën a sell nee na bi mu yegsee ci sell ak li mu jàppoon ni mooy sell fekk yàlla du loolu moom mooy sell ci moom mu ne kon tooj naa sama borom ca moom naan rabbun tabaaraka aw rabbun tahaddas aw rabbun taala uluwan mais lu mu ci yegsi rek yëg ni fi mu qualifié yàlla yàlla ëpp na foofu mu ni kon tooñ naa sama borom kon abdun zalilun faqirun qaashun wajulun duda moom aaya bi jeex ndax jàpp nañu ñoom dañoo def bàkkaar yàlla maa ngi lab ci gan géej mu ni ko baxru zanbi ci géeju bàkkaar waaye li ma ci bëgg a jàngale mooy saxaabatul kiram loolu bàkkaar la ci ñoom boo xamante ni dem nañ ba jàpp nañ leen a war a li taaxa di wax sànq attee ci alxuraan dañ ko war a teg rapidement mu ñëw ni mooy naa sama borom ma bëggoon nga wax ko sa borom mu wax ma li ma ci yàlla teg ñu atte ma ndax rus naa yóbbaale bàkkaar kër yàlla xoolal ñooñu am rus naa yóbbaale bàkkaar kër yàlla dañ ma atte waaye bokkul ak nag ki nga xamante ni baay day gisee ki mu doon gisee ñuy tàggoo au lieu mu tuubal yàlla mu joxaat ko RV pour ginnaaw suba ñu gisante waat maa ngi wax dëgg yoo xam ne société bi xam nañ ni maa ngi wax dëgg waaw kon waaw kon ba kañ ay nit kese loolu la ñuy wax de ay nit kese lañ déggoo ma de kon ba kañ la ñuy gisante waat gannaaw te yow nga génne ci foo xam li nga war a wax yàlla mooy juum naa waaye nga ne ko kon ba kañ bu kookuy dem yaa ngi am keneen koo woo koo xamante ni yaa ngi fas yéene defaat lu mel noonu doy na waar ba kañ kii bi rendez-vous bi rek mais defaat bi moom kii moom kay rendez-vous bi dëgg la waaw rendez-vous bi rendez-vous bi war a laat ba gannaaw suba allahu akbar mu ne yàlla allahu akbar bàkkaar soog la war a doon bàkkaar choc la waroon a doon naaw gars yi parce que bàkkaar bu loolu soog lay doon soog nag bu loolu nag yonent bi da nga daan def bàkkaar sa yére naaw nga génn ci penc bi doo sol dara ñëpp xam ne bàkkaar am la. na loolu de bàkkaar nga loolu da nga daan def bàkkaar muy xeeñ sutura nga romb ñëpp xet gi koo romb xam ne sa waay laal na dara de bàkkaar noonu la woon de da nga daan def bàkkaar ñu tamponné ko ci sa jë lay wallaay lay wallaay soo wàccee musóor gi ñu xam ne daa am looy nëbb boo ko bàyyee noonu ñu xam ne def nga ko lay noonu la meloon Rus Moustapha moo waral loolu ay ni ko mooy nañ yàlla daal di xool ba si yàgg daal ni nee leen ni ko Moustapha yow doo ñoom te ñoom du ñoom waaye nag barke waa ji tax na nag xoola kii moo jub kii moo sell kii moo maanu kon uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum xoolal yàlla ni muy waxe hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun yàlla nee na yéen na ngeen yëg ni yéen a yére yi seen i borom kër ñooy seen yére baatu libaas la utilisé waaw libaas xam nga lu mu ci bëgg nam mooy ku amul soxna mbaa nga am benn soxna bu mel ni mën nga déraper dérapage day yomb waaw war nañu nangu kàddu gi de damay wax soxna Binta mu nangu parole bi de dégg nga ma de wa antum libaasun lahun yéenay seen i kiiraay yéenay seen i yëre yéenay tax lu ñu rafle parce que nag la Pamba waxoon ni nit war naa rus fu mu dem wane fa yaramam kon lu mu bëgg a wax mooy nit war naa am personnalité ba kenn xam yaramam wala boog ñu ko leew xam yaramam mu bañ a saam boppam ba foo dem ñu xam sa yaram tey yàlla utiliser baatu libaas mooy seen yére kat alima allahu annakum waaw alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum waaye nag fa taaba aleykum yàlla yi ngeen di waroon ngeen seen bopp bu yàgg waaye rek baal na leen mais bala moo xew nag kenn ku nekk da ngay dénoncé sa bopp nag ma soog leen a baal ndax bu ngeen bàyyi bàkkaar rek Abu Bakr mu mel ni moom kesee ko def ngeen dem tëdd ci seen i kii kenn ku nekk nga jékki-jékki sa waay dekkate caméraman la mais amoon na lu mu daaloon nag waaye la yooyu daaloon naa nag kenn ku ne yëkkati loxo sa waay mu ne may daaloon naa kay sa waay daaloon naa kay ñu jékki ñëpp ni ñun ñëpp laaloon nañ kay yàlla daal di nag kon fataaba aleykum li xew mooy fal ana bashiruhunna ci Oustaz Abdoul Aziz mi laa dégg mu ni baat bi kenn mënu ko firi bashiruhunna neexul a détaillé fal ana bashiruhunna wabtagu maa kataba allahu lakum xam nga loolu leneen la te waxinu yàlla la mu am xorma mais yow sañu ko firi leer na de
maa kataballaahu leer na kon noonu la yonent bi daan woore. macha allah mooy. koor gu jub xocc. koor gu jub xocc rek. man daal la mooy koor gu jub xocc. barki démb suñu émission ca Best FM man ak Oustaz Taha wax naa ni sama baay Xaaji Xalifa nee na koor gi daal na ngeen góorgóorlu bu kenn mënut a tee kenn gis waaye société bi fexe na ba bu leen xool. waaw. kenn mënut a tee kenn gis mais fexe na ba bu leen xool. xool lan. mu xool luñ la santul. it mën naa gis luñ ko tere waaye mën na bañ a xool luñ ko tere. waaw. wala boo xoolee dañ nga gëstuwaat waaye nag nga bañ faa yàgg. waaw loolu mooy gis. war a société bi da waaw loolu mooy gis maanaam loolu nga wax. da ngay war di xool mooy gis bi. waaw charia du la topp gis. mais da ngay day topp topp xool. xool. xool fii waxuma la xool waaye dañuy seetaan. merci beaucoup nag kon Abdou tudd na ko doon bañ. boobu laa doon bañ nag. boobu laa doon bañ a tudd. seetaan bi. boobu laa doon bañ a tudd nag kon. fenn seetaan bi ñun du ci ñun de. daa ma ñun mais boo gisee lu ñu war a seetaan doo ko seetaan. parce que da ngaa bàyyiwul xel li ngay seetaane. gis nga société bi. seetaan war a seetaan. da ngaa bàyyiwul xel li ngay seetaane. dëgg la. xam nga yàlla daa indi bët lu yàgg te gis nekku ci. indi loxo lu yàgg te laal nekku ci. indi gémmiñ lu yàgg te ñam nekku ci. indi tànk lu yàgg te dox nekku ci. te bu ma tuddoon cër yëpp nga xam ne cër bu ci ne indi woon na ko te la cay war a nekk nekku ci. kon boo dawee ba mu def ko ca war nga caa def la mu bëggoon. boo dawee ba mu def ko ca. boo dawee ba mu def ko ca. waroon ngaa xool ki la tax di xool lan la xool nga xool ko. yaa ngi ñëw de léegi mu leer de kooru yonent bi ak kooru société bi bokkul mi ngi bëgg bëgg naa koo laaj ñun nangu nañ ne bokkul de. léegi kooru société bi naka la. ñu dañuy jéem rek. ñu ngi jéem. ci liñ ñu wax bañ a lekk bañ a naan. waaw xam nga comme ni ko imam Mor waxee. alxuraan. waaw bañ a lekk bañ a naan bañ a sëy. du dëgg ñett yooyu. waaw ñu ci koor gi ci fajar gi ba ci timis gi la yem. parce que après moom. waaw ñoom moom suñu bopp ñoom moom suñu bopp. lu ñu neex def loolu mooy kooru société bi. waaw kii mooy xam na lépp de xam nga ko de. lu ñu neex def. bu julli jotee. dinañ julli. dinañ ko jéem bokk. naafila jot dinañ naafila. dinañ togg mu neex tamit nag ñëpp lekk kontaan naan ba màndi. société baa ngi ci de. ñoo ngi ci 15 jours. est-ce que li nga wax di ngeen waaw. li nga wax nii. bu dul weeru koor yow yi nga wax yëpp lañ koy def. li ñuy wax nii yëpp day am na ñu dul julli. am na ñu dul am na julli ñoom weeru koor la ñu julli ci société bi. am na ñu dul julli. ñàkk ci julli société bi yàqu koor. da yàqul koor. ñàkk julli yàqul koor. ah macha allah lu tax. amoo koor. parce que amoo koor boo julliwul. non xam nga waxul yàqu koor de. yàqul koor yàqul sa koor la wax. yàqul sa koor yàqul sa koor gi nga Parce- yendoo. koor gi nga yendoo lañ la wax yàq ko. du ko yàq. maam bu julliwul daf ne yàqul koor gii mu yendoo. Parce que du ñaari- tax nga ne ko dog nga. lan mooy dog koor julliwul dogul. bokkul ci luy dog koor ñaaka julli. loolu la bëgg a wax d'accord d'accord dogul sa koor gi. comprendre naa. beneen bi ci xam nga day des. waaw ayca bismillah Abdourahmane. xam nga day tax day am ñett yu tax ñu mën la àtte sa koor yàqu da moom la tudd wax nga ko soxna Fatou mooy lekk ak naan ak sëy ñoo ci gën a siiw sax mais am na yeneen am na yeneen boo ko doon lim mën naa dem ba ay 8 waaye loolu comme ni ñu ko waxee mooy wooru société bi mais des fois woor yooyu ci charia duñ la mën a àtte ni sa koor yàqu na fekk yaa ngi sàmm ñett yooyu waaye comme li Penda wax léegi woor goo xam ne doo julli woor goo xam ne yaa ngi jëw woor goo xam ne yaa ngi seetaan woor goo xam ne foo war a dem foo war a dem yaa ngi fay dem lu sa yoon nekk. loo war a déglu yaa ngi koy déglu di kaa. mais koor googu yonent bi nee na yàlla amu ci aajo man lam yada xawla duur wal amalu bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba yàlla ne koor goo xam ne yow lekk ak naan dong nga bàyyi ak sa soxna waaye lii mooy koor la mooy kooru société bi xam naa ni waaye du kooru yonent bi mun nañ am 50%. voilà merci yeneen 50% yow nag moom mën nañu ànd ah 50% pourcentage bi la ñuy wàññi waaw pourcentage bi la ñuy wàññi rek mais di nga boo seetaanee loo war te seetaan ñu wàññi point waaw nga déglu loo war te déglu ñu wàññi point waaw nga wax loo war te wax ñu ñu wàññi wàññi point nga dem foo war te dem ñu wàññi point bu yàggee nag point li des lu bari de bu yàggee mooy moo tax ma ne la dinañ am société bi xam nga 50. ñu nangu. waaw ci yàlla ñu wàññi leen point. mais koo ci laaloon salaire am mu kaas. nga ku ci am sa payug yàlla daal mën nga ko muñ ñu dagg ko mais fi ñu ne bu salaire jotoon gars yi dem bureau ñu dagg salaire yi ñu ne suba kenn du fi def benn marche la ñuy def. Sénégal yëpp ay marche. takk morso yu xonq. takk ay léegi nag ñoom nangu nañu yàlla dagg leen
amul problème. amul problème parce que fi ñu ko teg mooy Abdoulaye wax na sànq wax bu am solo waaye boo toppee société rek koy mujj bëgg gëm te ni gars yi gëmuñu dekki dañoo amatul pexe ci dee mais gëmuñu dekki mais waroon nañoo xam ne nag ki ñu rey ba ñu takk ñu taxañ ñu suul ñu bu ne ñu daa leen dekkal waroon nañ koo gëm. non gëm nañ ko sax c'est que dañuy gëm ne rek bu ñu dekkee yàlla dinañu baal. Il est le miséricordieux. Il est le clément. du dëgg ah waaw nañu baal ni mu amee turu Bachir noonu la amee turu Nazir. ni mu amee turu bégalaa ko noonu la amee turu xuppaa kon ni mu la mën a bégalee léegi. doom ji nga jur. des fois mu def lu baax nga génne xaalis may ko des fois mu def dara nga tàpp ko. bañ ni la waa lu mu def yow it. da nga koy rey. mais du tere di nga ko bëgg. yàlla bañul kenn. du tere di nga ko baal. mës ngaa gis ku jënd say ganaar def leen ci poulailler bi di leen jox aliment ba mate bëggoo leen. waaye doo tee yaa leen di rendi. doo tee yaa leen di suqi yaa leen di saaf. te loolu bu la ko yàlla defoon ñu jiñ yàlla leneen te yàlla defu la loolu. am des animaux bul yëngu foofu. suqeekum yooyu lay bañ de. boobu laay bañ a. yàlla suqeewul kenn saafawul kenn te du sàqale kenn. waaw te ñun ñu ngi suqi fi saaf. du lekk du naan. leer na du lekk du naan. kooru société bi buñ ko bëggee aj loolay kooru buñ ko société bëggee aj maam non maam kooru société bi maam fawu Abdou ñu fexee def yitte ñun ñuy dund ci àdduna surtout fi jamono toll parce que day woor nañ ba am fukki fan ak juróom commencé jeexal 15e jour Abdou terewul télévision yi ak rajo yi bu ñuy def revue de presse ngay dégg li nga doon dégg ci laata ñoo ko war léegi ngay dégg ngay déggaat déggoo dara lu soppi ñu doon wax safaan ñu ngi koy wax ñu doon xeex a ngi xeex ba léegi ñu doon bañantee ngi bañante ba léegi deful dara ci ñun léegi lu ñu doon def man bëgg naa ko laaj maam bi weer wi feeñ ak léegi lu ñu doon def woor. oustaz nag tamit. c'est-à-dire depuis jeudi bee ba léegi ñu. dañ doon xiifal non ñu ngi woor nañ oustaz d'accord ni ñun dañ doon xiifal ñu ngi doon woor kat bu tamit. fekkee ne dara soppeekuwul ci ñun nañ nangu loolu nag fu ñu nekkaat parce ci que koor lañ jaar na fi lu mu def man damaa bëgg a laaj koor dafay jaar mu ngi tàggoo nii di dem lu mu def xam nga. te daa am lu mu war a def. merci beaucoup man dama bëgg loolu ñu waxtaane ko ñun ñëpp société bi d'accord daa ko am lu mu war a lu def. mu waroon a def. nitu yàlla yi d'accord ko maanaam borom xam-xam yi d'accord ko moo tax ñi ne ci politique d'accord ko ñi ne ci mbedd yi d'accord ko ñun ñëpp ñu d'accord ni weer wi dafa jaar am lu muy def lan la def la'allakum tattaqun nañ ko waxtaan li muy mooy bu ñu wooree dañoo war a ragal yàlla. tout simplement. jeex Luy na ragal yàlla. luy ragal yàlla. mooy bàyyi liñ la tere. ca góorgóorlu ci yiñ la digal. moo su di nag fekkee def nañ ñu ngi def de. ah su fekkee avant koor soxna Fatou. waaw. li nga doon def lépp bi koor ñëwee loolu nga continuer di ko def. ca avant koor la nga doon def gis nga ni baaxul. mooy yow sa koor gi. da nga doon xiif xam nga xiif ak mar la woon. waa léegi xam nga Amul koor gi njariñ. tamit koor gi tamit dañ ne waaw benn boo ci def maanaam yàlla fulal la ko damay jël exemple waaw. ci li ma dégg dañ ne boo wooree benn fan bu nangu yàlla nangul la koor googu mel na ni nga toog ay ati di ko bàkkaar mu baal la ko du dëgg ah léegi ñu nit nag ñun société ñun njort nañ ni quand même xanaa weer bi yëpp am nañ ci benn fan wala ñaari fan boo xam njortu gu rafet la baax ne na yàlla de. yàlla nangul nañu ko njortu gu rafet la baax na de waaye Fatou bëgg naa laaj Oustaz Abdoul Aziz benn question ci lii ngay wax koor benn bu yàlla nangu booy nangoo sa benn bisu koor nan nga koy sentir nday feeñ ci yeneen bés yi bu yàlla nangoo sa benn fanu koor ni muy feeñ ci yeneen bés yi mooy dootoo mën a def lu bon maanaam sa xol baatu daal. ngoog gis nga baatu taqwaa li muy tekki mooy boo doon dox moo xam sa kër la ñu ngi boyal wala dara nga def tànku nen doxantu sa kër joggi xal ba teggi ko est-ce que di nga tegaat déet mukk feneen nga koy teg doo tegaat loolu mooy taqwaa loolu mooy taqwaa mooy bu koor gi jeexee rek yow comme li nga wax nii xam nga ñu bari ci weeru koor dañuy woor di julli mais bu koor gi jeexee ñu aj julli gi mais su koor bu nangoo bu koor gi jeexee da ngay continuer julli gi dangay continuer julli bi voilà ni nga daan moytoo yenn wax yi bu nit di wax di jëw sax nga ne ah man ne damaa woor du ma jëw voilà man ka liirus naa ko wala bu nit saaga sax nga ne astaghfirullah xanaa kii wóorul pour ñu xam ne yow sa benn fanu koor nangu nañ ko mooy bu koor gi jeexee loolu da nga koy continuer mais boo xoolee société bi ni ñuy woor alhamdulilah daf ma ko laaj dani moom day xëdd bu xëddee rek day tëdd nee na fajar gi moom xool ndax jot na wala jotul
moom bu xëddee rek day julli fajar xëdd ko yee. même bu dee 5 heures du matin la nga xam ne salaatooguñu waaw moom day julli. waaw nee na moom waaw nee na moom day xëdd xëddam tëdd léegi man nag nag amoon naa xalaatul benn jógaat góor. nee na moom amoon na benn góor. waaw ndeysaan. waaw. ndeysaan ci kër ceeb. waaw góor ga tisbaaram. mu ko wékkoon ci añ. waaw bu añee 4 heures day julli tisbaar bu añee midi day julli tisbaar moom ci añ la wékk tisbaar wékku ko ci nodd wékku ko ci dara am añ la ko wékk su añee midi julli tisbaar bu añ bi demee 4 heures ma ngi tëdd di xaar ba ñu weer bu loo yàkkee ma julli jeex na imaginal kooku nag léegi moom gis nga dëngoo de durée buñ la defar su jaaree yoon sa desitu dund da ngay baax gis nga koo xamante ni dañ ko togg ci benn laps de temps mu jóge fa doon rabbaani yi wér nga wax parce que dañ la togg ci yàlla ba da nga fay jóge sa giiru dund nga baax am na jigéen ju tudd Sayyidatuna Aïcha xamoo ne li ngay dégg histoire am yépp li mu ànd ak Moustapha daanaka ay fan la rek parce que li mu dund ak Moustapha yàggul dara yónnee nañ Moustapha mu soog a judd yónneen bi laax de xam nga 23 ans la 23 ans mu door a judd. judd na ci biir 23 ans yi la judd ñu may ko fi Moustapha biñ ko koy jox 9 ans la am mu dundaat ak Moustapha yeneen 9 ans am ñu ni di 10 ans ba 11 ans ndax Medina lañ ko ko joxe mu àndaat ak moom 10 ans wala 11 ans Moustapha faatu ku gudd fan la dundaat na 48 ans yoo xamante ni bokkaatu la góor lal bokkaatu la góor lal mu toog ci nga toog ci musta am ñëpp ko xaraamal seen bopp. ñëpp xaraamal ko seen bopp mu xaraamal ñëpp seen bopp yaayi jullit lañu suñu yaay lañu doon yaayi jullit mais xam nga lu waral loolu mooy ki mu nekkaloon li muy gàtt daf ci togg boppam toggin boo xamante ni bi kooku génnee àdduna suur na keneen parce que mënatul gis ku mel noonu dëgg la. mais nit tamit dina jaar ci weeru koor mu jeex mu xaraamal ci boppam lépp waaw mu foogoon ne weeru koor bi tamit pour nga xam ndax nangu la léeg-léeg nga ci weeru koor bi fekk yow avant yaa ngi doon ñaan dara est-ce que tu comprends yàlla bon mayagula ko ci weeru koor gi imaam moo ba waa léegi yow nga ci biir weeru koor bi nga gis na yow la nga doon ñaan ba nga ci génne yàlla réalisé na la ko xam nga nangu na ñaan nga kon kay da nga naan sama weeru koor macha allah yàlla nangu na ful na gis nga société bi waaw leen di wax benn affaire am ci yii lañu toll ay gis nga sama màggalu ren yàlla nangu na ko sama gàmmu ren ñun ci yooyu lañu toll maam dem naa Tiwaawan toog ci raw suñu baaba bi ma ñaanee ci bi ma génnee ci laa am kii yooyu wérul faaw ñu def ndànk xam ne du loolu maanaam ñun ci yooyu la ñu def suñu jaamu yàlla ay koor ren gi la koy wane nangu na mooy bu ma génnee liggéey boo nangu ci laa ko am maanaam koor koor gu nangu kenn du ko xamee ci ñaan gu nangu waaw boo ñaanee nii fekk yaa ngi ko doon ñaan gu nangu la ñooy jaxase maanaam koor gu nangu dafa am ay jeexital al athar ku ñuy formé 1 mois de formation boo ca génnee da ngay mën ca lañ la doon formé loolu moo jaadu formation bi yaa xam ban domaine la boo génnee pour ñu xam ne yow formation bi jàll na dugg nga génn nga da ngay mën a pratiquer waa léegi nag xam nga comme par exemple tey jii nii tamit nga gis kenn koo xam te ne damay jël exemple ñi dul julli comme par exemple lu dul weeru koor wala aussi non seulement doo julli mais aussi par exemple da ngay kaa est-ce que tu vois wala tamit kaa yi moom mënuñu koo bàyyi kaa yi rek kaa yi bëri foog ñu koy lijjanti est-ce que da ngay kaa wala xëy na aussi amoon nga benn jalousie bu nekkoon ci sa xol ñu weer koor gi ba mu jeex nga gis ne donte ne nag ba léegi doo julli mais seetlu nga sa biir xol ne par exemple wàññi naa li ma doon kaa wàññi naa aussi xëy na jalousie bi doon nekk ci man ci ma gis oustaz taxam mi ngi génn télé di wax ma ciy mer lu tax oustaz lu tax pas man est-ce que tu comprends léegi nag bu fekkante ne yow sentiment boobu noonu nga doon am ak kaa yi wàññi nga ko mën ngaa jàpp ne sa koor nangu na wala waaw non loolu nga wax moom dafa bokk ci résultat yi loolu laa bëgg a wax moom la Abdou doon wax léegi yaa ngi doon def formation la woon formation baa ngi def résultat xam nga mooy atu ren mooy li ma wax keroog nee naa doonte at mu ne benn ngay jël soppi benn jikko ci yow maanaam
beneen bu déwénee ma dugg beneen classe soppiwaat beneen jikko waaw maanaam gis nga bu yàggee maanaam da ngay defaru mais li jaaduwul mooy li ma mënul d'accord comme ñun sunu koor yi nuñ ko bëgg a jàppee mooy naa woor rek ñàkk a lekk ñàkk a naan sëyuma ak sama soxna mais bu ngoon jotee ku la saaga sax nga ne ko même ma xool bàyyi ba ma doon lépp ngoon nga koy xaar maam ba nga dog boo dogee xool maam boo dogee day mel ni yow maanaam beneen nit nga dañ lay summi changé la yow daal ku wax nga def ni ba nga dog ngoon ngoon mais loolu mooy koor gi wala man daal bëggoon naa Sénégalais yi maam ñu defaat ndànk ko xool ndax loolu mooy koor wala yàlla dafa andi koor pour ñu defarawaat pour ñu mais defarawaat loolu sax man gis léegi naa koo yonent bi moom xamante nan la doon wooree sallallahu alayhi wa sallam moom nan la doon wooree nag léegi suñu deloon tey ji bëccëgu woor nan la koy kiiwee hormis nan la ko doon yendoo yendoo comme muy yendoo moom waaw bu wooree waaw bu woor koo jotee xam nga Adja Penda bëccëg bu nekk dafa am lu mu yelloo nit dundam gépp ci ñetti jamono lañ ko tënkal mooy avant pendant et après avant ngay judd avant ngay judd loo mën a def avant avant loo mën a koor def gi léegi ak après d'accord ci koor loo mën a def avant pendant et après li may wax nag dina neex a dégg bu fekkente ni tey jii bëgg nga koo jox beneen pour nga bañ koo jox yàlla ndax bu dee yàlla sax da ngeen di jàpp ne avant amul solo après mi amul solo mais tey jii ki borom këram war a ñëw da ngay yëg na ni tey borom këram daa war a ñëw ci moom da koy waajal waajin boo xamante ni da ngay yëg ni kii borom këram moo war a ñëw ci moom tey dafa aye avant ngo avant ngoog gis nga jamono yi fi borom kër gi di nekk du bëgg dara lu ko déranger ba pare lu neex lay lekk moom lu neex lay xeeñ ba pare du bëgg jikko bu mu ko yóbbaaleel loolu mooy pendant bi gis nga buy tàggoog moom pour ñibbi wala muy tàggoog moom ci ànd day yëg ni kii moo doon nekkoon nag man ndeke kii mooy kii ma bëgg dafay am beneen méthode wala beneen jikko bu nekk ci moom ñetti jikko yi bu yàlla melee noonu ci yow loolu la war a yëg ci yow dafa amoon benn jigéen boo xamante ni lu baal ma baat bi ci riwaaye yi am na ñu waxoon ni prostituée la am ñu waxoon jigéenu mbedd loolu indexé nañ ko muy Rabiatul Adawiya mais dem na ba cofeelam ci yàlla tax mu mujj bëgg yàlla bay julli am ñu wax ni junni rakka par guddi junni mooy 1000 te teewul boobu mi ngi am borom kër waaye amour bi muy jox borom këram ak ni mu ko war a xaw ma nu ñu koy waxee baat bi bégale noonu lay def bu borom këram ñëwee da koy wax ni ko day sangu ba rafet sañ sa ba rafet yegg si ci borom këram ni ko dama doon laaj bu fekkee danga maa soxla ma yegg si ba pare ba nga pare ci man ma soog a dem ci sama borom ndax jàpp na ni bii mooy jaamu yàlla bu mag bi benn nawaafil la mooy rakkay mi def bu ko borom kër gi ne effectivement dama lay soxla kay tey mu jiitu ji ko ca lal ba bu fekkente ni wan na ko ne kat tey di alhamdulilah maa ngi ci yeneen mu dem ci sijaadaam taxaw mais bu paree noonu lay waxee yàlla ne ko jamaaluka fi ayni wa zikruka fi fammi wa hubbuka fi qalbi fa kayfa taghib mu dem ba si yàgg bi jëkkër jooju faatoo ci lañ ko bëgg a mayewaat mu ne yàlla daal li xew gars yi xamuñu ko sax dama dugg ci jëkkër ba pare soog a ñam yàlla bëgg ko bi ma ci génnee keneen dootuma ci dugal ni yàlla samay bët daa mënatul a gis góor parce que taar bi nekk ci yow moo ma jommal ba tax bëggatuma kenn ni yàlla fu ma toll di la tudd moo tax amatuma jotu waxtaan ak kenn yàlla di la xalaat ci sama xol yaa ko fees mais kii mooy ki nga xamante ni préparé na yàlla ba wan ko ne ko kat li ma lay defal neex na ma mais li kiy wax société bi li mu wax jekki-jekki bi ngay woor yow sentirul sa da ngay woor yow li nga wax yàlla mooy xëdd naa daal xëdd nga ma xëdd naa damay nelaw waaw waaye ab yango ba xëdd rek tëddi julli gi bu boobaa tamit doo jëw waaw mais yonent bi daa ko defee noonu d'accord xam nga nu mu ko daan defee de bu dee bi nga laaj benn dafa laaj nu yonent bi nu yonent bi daan mu woor bëccëg gi nu mu koy yendoo mooy fexe sallallahu alayhi wa sallam ba di wan ay cëram ni da ngeen a woor kaw ba suuf
xam nga ay bët nu muy woore mooy fexe ba du xool lu yàlla xaraamal. léegi boo dul xool. da ngay sëgg looy rek looy def Fatou, da ngay sëgg toog rek. rek ne nii. déggoo ñu ne gis bu ko la xool. mais non dafa am lu gën a doon farata. ana jàngal Qur'anul Karim rasulullah daawul tàqalikoo alquran danañ weeru koor lañ ko daan baamuwaatal alquran. alquran mu nafar ko. mu koy nafar ñu koy waxaat. waaw ci weeru koor. ci weeru koor la ko daan def. weeru koor rek. weeru kooram bu weeru mujj koor rek lay ñaari yoon toog la ko nit nafar toog ak ci Seydina wetam di jàngal ñaari yoon. alquran mu koy dégg. weeru kooram bu mujj bi faatu ñaari yoon la ko nafar ak Seydina Jibril waaw. mu toppaat ko ba mu àgg parce que lan xam na ni weer wi mooy weeru anniversaire u alquran bu dikkee mu joxaat ko gëdd joxaat ko cëram ba pare nafaraat ko ba mu yéen daal alquran rek. kon te alquran avantage bi am mooy ñaare ki ko mënul mën naa ëpp fay ki ko mën ndax Abdou Aziz mën alquran des fois du ko xool lay ratti yow mën alquran nag da ngay teg sa bët ci xarafa alquran yi te xaraf boo xool ñu bind la fanweeri yiw ñu bind la fukki yiw nga jàng ko ñu bind la fukki yiw maanaam nga téye téere bi nii. waaw di xool di xool nii rek nii. Ci liifanti xool boobu. rek waaw. da nga ci am yiw léegi boo ko maanaam jàngee weeru koor. ñu fay misaal weeru koor. maanaam kaamil bi boo ko yëkkatee nii te jàngoo ko te bi nga ko téye nañ la ko fay. wallaahi loolu ci weeru koor rek nag la am. di ko xool mu ñu lay fay. ngay xool ñu lay fay. ngay jàng ñu lay fay. ngay déglu ngay déglu ñu lay fay. société marque kii na boobu. na bàyyi xel boobu maam yëkkati bi nii rek laa wax. moo tax ñuy bëgg weeru koor boo koy jàng li gën ñun mooy dañoo bu ko bëgg teg. ay points yu ñu fule rek ñun kon nañ ne. moo tax li ëpp doole ci weeru koor booy jàngal Alxuraan bu ko teg. téye ko. ah nga téye ko nii. macha allah. Alaaji Ibu Saaxo daan na ko wax daan na wax ne boo mënta jàng alxuraan. utal kaamil ba mu rafet teg sa kër. léeg-léeg nga yëkkati ko. ubbi ko xool ko. yéene ci jaamu yàlla. ubbaat ko. mu ne ba kere nga koy man macha allah. waaw waaye nag nee na loolu du nekkul loo xam ne da nga ciy continuer noonu rek. fas yéene yow sa dund gi doo ci jàng alxuraan benn yoon. mooy jamono bi nga ko mënagul. teel ubbi di xool. wane ni sopp nga ko. ndax bëgg alxuraan mooy bëgg yàlla. bëgg alxuraan mooy bëgg yonent bi. te boo bëggee yàlla bëgg yonent bi ñoom ñu bëgg la. loolu sax moo lay poussé ba da ngay xëy jàngi ko man ko. dëgg la moo tax li nga wax ku bëgg alxuraan jàng bu yàggee da nga koy da jàng. ko jàngi nit su bëggee alxuraan rek di xëy di yeewu di ko xool def ci yitte ba fu mu yeewoo yëkkati téere bi fóon def ko nii ubbi xool ko abdu loolu bu yàggee ci nit di nga jàngi. yitteem billaahi xolam dana ñulu mu dem wuti alxuraan mais Penda dama lay laaj ndax boo ne woon sama borom kër laa bëgg te fu tëdd jotee ci néegu beneen xale bu góor a lay wooyee lii ëpp na. xel nangu na ko déet. xel nangu na nangu ko. kon na la bàyyi wuti soo keneen. ñëwoon kër gii laa dëkk fi laay sëy te heure bu yàq añ jotee geneen kër lañ lay wooyee ji ëpp na. nga leen di yàkkal nga leen di yàkkal xel di nangu na séddale beneen kër boobu ëpp na. xel nangu société du def ba mu loolu. jeex société nattu du ko def ci nit loolu. nanguwuñ ko non société moom du def loolu moom. nanguwuñ ko. nga laaj ndax société nangu na ko déedéet duñ ko def. nanguwoo leen ko déedéet duñ def loolu. kon nanguwoo leen ko kër yàlla léegi nan la yàlla mën a nangoo nga ne ko yàlla yow laa bëgg mu ne man li ma wax bariwul shahidallah kaamil bi la rek man ku ci ci nekk mën nga cee nab nabi soo mënta mën lépp ni ko Abdou Aziz waxee ni saxaabatu kay ñi ko mokkaloon bariwul amal ay yoo ci jël ni ko taxa waxe sax ni ku nekk jël benn jikko nga ni yàlla man sama jikko def naa ko mooy xam naa ne sax du ma mën am na ko xam na ni du mën mais dinaa jël oustaz Taha mu jaar fi jox ma benn dars ma jox ko bu weddee li ma koy jox nga yëg ni yàlla li ma ciy def kat bëgg mën alxuraan tax mais sama xel moo mënatul a mën mais am na heure boo jël sacrifier ko yàlla wax ko ni ko kat bu dimanche 10 heures ba 11 heures yow laa ko jox yàlla ñu jël téere bi teg la nga teg ko ci say pooj tiim téere bi Oustaz wallaahi waxuma la mën waaye gis nga boo ko defee sa xel ak sa xol dama déglu benn jigéen mi ngi dëkk Louga moom dem na ba aji màkk musul mën alxuraan mais bu mu demee nee na li ko marqué mooy xam nga màkk ñëpp nga fay dajal mooy bu ñu jullee ba noppi ñu mën a jàng ñëpp dañuy ubbi seen i téere alxuraan di ko jàng yow xam nga ci dara ndax dem nga makka dal mu karama nee na loolu daa mu yedd boppam mu ne gis naa ne man sama màkk gi lenn rek moo ma fi manqué mooy julli ba pare wér de pare war a ubbi sama kaamil jàng ca mënumaa jàng mu ne comme que fii màkka la ca barabu ñaanukaay la naa ko fi yéene ñaan mu ne yàlla maa ngi la ñaan su ma demee Sénégal yàlla nag moom mu mën a jàng alxuraan balaa yàgg nee na dafa ñibbi rek am ko yoroon daara foofu déclaré ni léegi dafa bëgg di jàngal jigéen ji koñ bi nee na mu yàkkam di gaaw ñoo inscrire pour jàng
nee na waxuma la jàng alxuraan nee na baqara ba minal jinnati wa naasi kaamil bi lépp lay jàng du bàyyi dara waxuma la amma ba naasi de wala ay isib ak yooyu de baqara ba minal jinnati wa naasi nee na lépp mën na koo ubbi di ko jàng te booba mënu woon a liir xarafu alxuraan maanaam yàlla muy ubbi sa xol su dee bëgg nga benn mbir innal muhibba liman yuhibbu mu téew gis nga boo bëggee mbir dalay jaral dara xaaji moon man su ma bëggoon benn xale bu jigéen bu nekkee ba Tamba mbaa Kirikora jaral na ma fekk ko c'est normal waaw léeg-léeg mu am léeg-léeg nga gis ku nag avion bi booy dem na nga xaar ba mu xaw a sedd tuuti dafa tàng de waaw mais lu mu tàng l'essentiel di nga parce que daa jaral alxuraan ku mu jaral da ngay def yitte bañ na ko seen mu dagg bee dem biti réew ak réew lekk maanaam doxewul dara daam ko fay wër gàddaay gi ma doon wax léegi nii ba muy bàyyi ko Makka dem Medina defe naa diggante war naa mat 400 kilomètres te boobu ci ay giléem lañ doon war am na ci koo xam ne xam nga lu ko boole ci délégation bi daa am jigéen bi mu bëggoon kooku boo ko ci gàddaay yo mu ne mënatumaa toog waaw ma dem yore defe ne ko mu haajirun am xays waaye yow gàddaay la tax a ñëw wala daa am koo topp si gars yi xam nañ ko de nekk daa am ko mu topp si ñun ba man kaana hijratuhu lillaahi wa rasuulihi koo xam ne yàlla la tax a ñëw gàddaay ngi ak na ànd ak yonente bi ba fayee yonente bi fayaale la waaye man kaana jël li dunyaa yusiibuhaa koo xam ne benn jigéen moo tax nga ñëw di nga jot ci jigéen ji de waaye boo ci jotee fa ngay yem waaye am na ñoo xam ne jaral na leen ko jaral na leen ko yal na yàlla defal ñu dégg ak topp te ñu bàyyi xel li nga xamante ni mooy koor gi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga journée amu ci foo ciy dégg ñu la yonent bi heure bi daan nelaw ci weeru koor doo ko dégg lépp da ko sacrifier ci jaamu yàlla donte moom nee na nelaw ci weeru koor sax dina la may tuyaaba waaye taxul moom muy nelaw déedéet bu dee nag koor yonent bi la ci laaj xam ngeen yonent bi xanaa moo santaane xëdd ba wax ni dee leen xëdd na barke ngi ci daawul xëdd li mu xëdd bariwul de téere loolu lañ d'accord de daawul xëdd ne saxaaba yi sax xëy nañ laaj ko pourquoi nga wax ñu li nga ñu wax yëpp ci xëdd te yow doo xëdd mu ne leen ndax da ngeen a xam man yàlla guddi gi lu may fanaanee jox may lekk ak la may naan cey sallallahu alayhi wa moo tax yemul ak ñun nag dañ koy déggaale ci boole waa yooyu yemul ak ñun moo tax bu waxee dara def leen même moom bu deful dañuy def waaw yemul ak ñun moo tax daa doon yendoo léegi façon yenn woo xam ne ñun sax ku yendoo parce que moom mooy ki nga xam ni niroowul ak nit ñi bokkul ak nit ñi donte kon bismillah waaw demal ma ne donte kon maanaam barke ngi ci xëdd te mu tey bu ñu toppee téere yi dañuy gis ne yonent bi moom joxul woon xëdd gëdd bi mu ko wax moom bi mu wax moom defewul noonu kazalika nelawit wax na ca xadis ne kuy nelaw dañ lay fay ci weeru koor mais taxu koo nelaw dëgg la moo tax comparé wooru société bi ak wooru yonent bi xanaa dañuy jéem rek dañuy jéem rek comme ni ma ko wax Penda léegi société bi buñ nelawee ñun baa du yàq koor gi déedéet yàqul koor gi day wàññi bàkkaar yi waaw maanaam bu dee yow da nga liggéeyee ba sonn ñëw di nelaw nii nelaw yooyu dañu ciy bindal tuyaaba moo gën kaa bi de nelaw yi ñuy bañ mooy ki ma waxal léegi borom xëdd bi la ñuy bañ ay nelawam borom xëdd bi nga xam ne moom day xëdd fas yéene nelaw bëccëg gi du julli benn waxtu waaw nelaw yooyu moom baaxul waaye yow mi liggéey ba wàcc tëdd di nelaw sa nelaw yooyu tuyaaba lay doon insha Allah tuyaaba lay doon ma ne ko yonent bi xam nañ tolloowuñ niveau ba ci julli waxul ni julli leen ni may jullee daf ni julli leen ni ngeen ma gis may jullee waaw yan lañ ko daan gisee mooy mu jàpp ay bëti woom rukko maam kàbbaree taxaw ni ñu gis muy jullee waaw ni mu gisee ni ñu ko gisee ñu ko gisee ñu def boo ko jullee ni may jullee mais ni ñu ko gisee muy julli xam nga ni muy jullee moom mooy bu ne allahu akbar daf ni wa qurratu ayni fi salaa maanaam man bu ma xasee ni allahu akbar jël naa décollé naa dem xadratu ilahiya du ma xalaataat fii ba muy sëlma donc mu jullee noonu de non daf na julli ni ngeen ma gisee maanaam gis mooy koo xool mooy def ay gestes nga topp geste yi geste yi nga mën a def mais julli goo mooy séen naa ko mu rukkoo ba pare sëgg bu dal tali normal nga rukkoo bu dal mu siggi nga siggi mu sujjóot nga sujjóot mu toog nga toog ba julli gi mel ni ko Moustapha daan julli mais boo bëggee ni mu doon
jullee fi xel mi daan nekk ni mu daan def doo ko mën non waxul julli leen ni julli jaadu julli leen ni ngeen mën a julli d'abord mooy geste yi ok mooy geste yi d'abord ba pare léegi nag ni julli jaadoo nag dañ koy jàng dañ koy jàng te bokkuñu ñaari wax yi nu julli jaadoo dañ koy jàngi nag ba ci woor koor it kazaalika noonu koy déggee du koor gi muy ni muy wooree la ñuy wooree mais dañuy woor te nag jàng woor gu ñuy nangu nuñ koy wooree lu te dañ koy jàngi léegi nag borom xam-xam yi loolu tax ñu ne nag ci àdduna bi loolu moo tax ñu ne fii di waxtaane nit ñi ku bëgg sa julli nangu da ngay def nangam da ngay meetu na woor borom xam-xam yi dinañ ko séddale ci ñetti façon woor ca bu ci nekk baax na mais dafa gënante moom la ñuy wax ne wooru xawaas wooru am wooru xawaasul xawaas téere bu ñu tuddee Dorotu Naasixin moo koy jàngale wooru xawaas wooru am moo gën a bari mooy woor goo xam ne doo lekk doo naan yow daal moom boo xasee xët waaw doo seey soxna jërëjëf boobu kii na ñun xam nga boobu moom mooy wooru am société bi boobu moom macha allah moom moo gën a yomb waaw ku góorgóor la ba def ko it wax dëgg yàlla woor nga di nga am ay point di nga am ay point di nga am waaw point war nga am ay point wax dëgg yàlla te it di nga mucc ci kaafaara di nga mucc ci bàkkaaru ñu naan ah yàlla santaane na defoo donc kon am na njëriñ ci ñoom ñàkk la ñuy bañ voilà leen jàng société bi ñàkk la ñuy bañ moom leen jàng voilà ñu dañu am ay point rek voilà dafa am point nga ñëw rek bu dee wooru xawaas mooy nitu yàlla yi ni ñuy wooree bu ñu wooree seen juróom-ñaari cër yëpp dañuy woor Allahu akbar seen juróom-ñaari cër yëpp dañuy woor biir bi day woor du ñu lekk du ñu naan pëy bi day woor du ñu ànd ak seen soxna waxantuma ak keneen bët bi day woor du ñu xool lu aram nopp bi day woor du ñu déglu lu aram gémmiñ gi day woor wala làmmañ bi du ñu jëw du ñu wax lu aram tànk bi day woor du ñu dem fu ñu leen di tere loxo bi day woor du ñu jël lu ñu moomul mu juróom-ñaari cër yi lii nitu yàlla yi boobu mooy seen koor gis nga am moor geeg taaxa gi ñoom boobu la ñuy woor waaw bu dee woor a xawaasul xawaas nag moom la Seydina Muhammad di woor sallallahu alayhi wa sallam mooy bu wooree yii ñu wax yëpp ba noppi mooy xalaatam xel mi sax du xalaat du jëm ci mbiru àdduna maanaam du jàkkaarloog soxnaam sax xelam di ci dem du jàkkaarloog ndox mu sedd mi xelam di ci dem du jàkkaarloog ñam bi xelam di ci dem xel mi ak ruux gi yëpp dañuy ànd wooroon loolu mooy wooru yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun société bi yàggaguñu ah ñu yegg foofu ñun ñu ngi ci bu njëkk bi bu njëkk bi ci bu njëkk bi ñun koy bi ñu leen di lijjanti pour ñun ñëpp ñu bokk dem ca mooy woor gi nga xam ni mooy yaakaar bu ñaareel te mooy deuxième partie bi waaw bi nit ñu baax ñi di woor te ñoo leen tuddee nitu yàlla yi te ku nekk foofu nga bëgg a bokk ala inna awliya allahi mooy ñi nga xam ne la xawfun alayhim wala hum yaxzanun kon ñun société bi ñu ngi jéem waaw moo tax ma ne foofu la ñu war a élevé wu pour dem ca suñu woor foofu la war a dem mënuñu at mu ne ñu nekk ci benn classe dëgg yàlla dépassé mais 30 ans ci classe fan weeri at nga def ko ci classe mosoo déplacé wu mais loolu mënul ne maanaam nit day déplacé wu tuuti daaw maa ngi woon classe sàngam ren maa ngi bërëb sàngam mais mënoo benn at mu ne fi nga nekkoon ngay nekk mooy sama wooru ñàkk lekk geeg ñàkk naan gi ak ñàkk seeg sama soxna man 30 ans moom laa woor mënu nekk tuggul nag xam nga société wooralal sa làmmiñ nag ren dëgg wooralal sa bët nag ren dolli ci tuuti loolu mooy koor buy avancé mooy yaa ngi forcé di dem ndànk su yàggee di nga dem ba tabaar fakalla société baa ngi avancé bokk ci nitu yàlla yi ndax nitu yàlla yi noonu lañ daan wooree am yàlla soo ko wooree rek am yàlla bu ñuy woor léegi dootuñu kii société bi avancé na bi lay avancé nañ imam ndax xam nga lu tax mooy déclaration bi yàlla def daf ni faman shahida minkumu shahra falyasum foofu la démarré foofu la yàlla démarré gars yi ku fekke weer wi na nga ko woor di la yàlla waxoon faman shahida minkumu shahra falyasum ku fekke weer wi na nga ko woor loolu mooy déclaration bi nga xamante ni moom la yàlla def wax ni gars yi woor leen weer bi ci société bi nag tey bu fekkente ni 50% ñoo ko daan fekk lu ñu woor léegi ci 10% la toll. gaa yi ñi ngi woor léegi. incha allah. mbaxal yi daan am amatul. donte démb nag am na suñu waaju mbaxal Babacar Kebe ni ko. ñu koy nuyu de passage sa mbaxal mi ku ci lekk du dog kooram ndax ñoo ngi toog di te xew ñu. alhamdulilah ndax mbaxal ma lam ko toggee ñëpp xam nañu mënta dog koor
doy na waar maanaam jaru ko maanaam jaru yàqu koor. ku ci lekk sax wax nga ne ma sa baxal bi ku ci lekk ku ci lekk sax doomu ko loolu yéeme na. kon mën ngaa woor ñu toog xëy ñu ñëw. kon nag foofu moom jarul yàqu koor moom. donc foofu moom jarul yàqu koor. loolu daan am amatul. kon loo ciy jànge mooy jeunesse bi ñi ngi am esprit de dépassement. am solo di gën a conscient quand même. di gën a conscient. di yëg ni ndekete ñàkk a woor ñàkk respect sa borom la. parce que wax naa sànq ni ki fi defoon bët bi ngay judd la ko jox nga indaale ko waaye defu ci gis. ki fi def nopp dala ko jox nga indaale ko waaye defu ci dégg. dalaa jox làmmiñ nga indaale waaye defu ci wax. jox la tànk nga yóbbu waaye defu ci dox. yooyu yëpp yaa koy indi am. yooyu yëpp yaa koy jàng. nga nekk ci mu ko ci def ndànk-ndànk te yëgoo kañ la ko ci def. kooku bu demee ba nga mën leneen mun la mën ngaa woor wooral ma war ngaa woor. dëgg soo goree nag. dëgg. damay faral di wax kaana minkum maridan aw ala safar aw ala safarin mu tax mu ne fa iddatun min ayaamin uxar dafa xam ni kooku mënul woor. maanaam ko feebar mais moo tax mu ne ko boo feebaree garaawul baal naa la dogal mais nag dañ ma fay. danga may fay mooy dëgg. mais Abdou nañ koy leeral foofu nag day am fay de. mais danga may fay moom tukki. waaw maanaam faaw ñu koy leeralal nit ñi dañ leen di wax da ngeen di fay bor da leen fay bor am yoo xam ne ñu fay bor. am na ñoo xam ne fay dañoo lebul nag. dañoo lebul la ñuy wax. gis ngeen loolu ngànt la loolu man de gis naa gàllankoor la ci réew mi. kaay ma laaj la benn affaire. nañuy fay sunuy boru koor yi ñu amee balaa koor di dem. taxa baal ma dugalal ko benn sew-sew. daf ni lebuñu. mais li la tee woor bu la ko yàlla tegoon weer wi yëpp nga faju ci. weeru koor gi yëpp. waaw li la tee woor bu la doon weer wi yëpp nga faju ci. maanaam. ci wàllu jigéen ñi daal jigéen dafa gis moom rek laa ko bëgg a mooy wax. jigéen ñi waaw. xam nga li la dal ba tax nga jàpp ni leboo. yàlla at lebalu la di. waaye li mu la teg ba tax nga kii su continué woon weer wi yëpp da ngay faju ci. dañuy dem nag ci médecin waaw da ngay dem ci médecin xool kon xam nga ni. ki la ko teg ba teggi la koor gi bu ko daggee war ngaa yëgaat ni war ngaa woor ndax mën na koo continuer. dañ bàyyi xel yàlla. dëgg la ñu bari duñu fay de. kooku tudd yàlla. par contre Penda bëggoon naa laajte aussi bismillah sew bi day baax ci société. waaw dama ne loolu sew la bu ñu war a bàyyi xel muy wàllu yàlla li tax mu ne fa iddatu min ayaamin uxar. waaw li tax mu wax loolu war nañ koo càmbar bu baax di ko jàngataat mu gën a fàttali nit ñi yàlla yi muy santaane ay farata la rawatina loo xam ay arkaan la ponk muy koor ponk la ci benn lii lislaam am solo dafa am solo dafa ba mu bàyyi ko xel bañ koo ndawal maanaam ñu téye ko te yi mu ci santaane ñu dawale ko ci biir maanaam kenn du wax damay aji màkka mais nag du ma wër kaaba gi mënul nekk damay aji màkka mais man doxuma sax mënul nekk damay aji màkka waaye nag taxawuma arafa non dañu waxal dëgg maam xëy na sa kàttan du la ko may. kon mënoo ko waaj yow mënu ko waaj maam yow mënu ko waaj déedéet da ngaa mënugul aj boo xamante ni sa kàttan may la loolu mënu aj aj wàcc na parce que sa kàttan ni nga mënul loolu wàcc na mais je pense mun nga mun nga fay ñu defaral la. waaw non da nga ne man kii aji laay wax man waxuma kii fay ñu demal xam nga bu dee yii tax a wax nii ci gémmiñam léegi nii yii bu ci yàqu sa aj day yàqu maam yi ma tudda nii man ay damaa tudd ay arkaan ay ponk ci aj yoo xam ni ku dem te defoo ko ajoo maam sa aj yàqu na at moom da nga ne tawaafu ma beneen at benn loolu tem la de. waaw da nga ne non parce que tem la ci société gi kay parce que pour man boo demee ba foofu war nga mën a fay sur place. waaw maam est-ce que mën na aj yii ñuy wax ni est-ce que mën na ko te yii ku ko mënul dañoo moo tax ma ne ñu tudd alaaji ak ajaratu ak ñi aji moo tax ñetti parti la xam ay alaaji am na ay ajaratu yu wàcc mais am ñu aji woon ñëpp a ñëw daal ñëpp a ñëw wàcc na parce que Sénégal moom boo demee rek alaaji bi mooy bu Màkka jotee ñuy dem nga dem alaaji ak aja mais est-ce que aj na parce que yii su manqué ajo kasari ko weeru koor yi nañu ko yóbbu foofu fam yoo xam ne su amul ci koor parce que yàlla moo ne yii bàyyi leen ko bu ngeen wooree def leen yii defee leen ko nii kon dañuy d'accord ni ci misaal koo dégg ma la waaw
koor la yàlla wax man su ma julli wala sama koor baax moo tax nañ waxante dëgg da nga ko naan wooroo te loolu ngay tappale mi nga am de am dañu war ci dañu julli am nañu ko gëm dañoo gëm ni loolu dara yàqul sa koor démb am na ku ma ko laaj parce que tamit dañ ñu koy wax. waaw d'accord am na ku ma ko laaj ma ni ko moo tax ma bëggoon foofu moom yóbbu ko ci niveau boobu moo tax ma yóbbu ko foofu quoi ci niveau arkaan dafa am yu mu àndal mais koor dafa accompagné ak julli faaw ñu gëm loolu koor dafa accompagné ak bañ a jëw nit koor dafa accompagné ci bañ a wax lu ñaaw koor yooyu da ko accompagné soo bëggee noonu damay woor te terewumaa wax lu ñaaw soo bëggee damay woor te du ma julli rubba saa'imin merci beaucoup faaw ñu ñëwaat ci xadis xam nga moom laa tontu démb ki ma ko laaj ci sama WhatsApp mu ne ma man daal moom maa ngi woor gaa mais du may julli ma ne ko nee ma sangu naa ba set damaa sol mbaxana mais du ma sol tubéy soo génnee ci mbir bi ngay soog a xam li nga def lu mu njëriñ maanaam sa mbaxana yaa ko mu sol nga ko mais di nga yëg ni lépp solo nga bàyyi du génn sax waaw doo génn non du génn moom dana xam ne amul mooy li ma la wax am na koy woor ko xam ne woor man am na ñoo xam dafa foog ne dañoo amul añ moo tax ñuy woor liñ ñu togg añ non moo la gën a am woor mooy li ma la wax rek non mais du génn moo la gën a amul tuwee mais tamit nag oustaz xam nga des fois aussi nga dégg ñu ne comme par exemple tey jii nii woor maanaam koor la ñu wax boo julliwul tamit yàqul dara ci sa koor du dëgg donc ñoom dañuy jàpp ne ñu ngi woor julliwuñu garaawul xëy na du ñu am bonus julli bi mais seen koor moom nangu na seen koor moom jàpp dañ na nangu na yonente bi dafa wax kàddu goo xam ne dafa koo xaw a codé tuuti rubba saa'imin laysa lahu min siyaami ilal juu' wal atash bari na ko woor ba ngoon xiif ak mar la am dañ ko côté rek dañ ko côté dafa laaj nag tuddul dara moom ñu ubbi code boobu bari na kan léegi kooku kan la lan la def waaw ak da ko côté moom waaw kan la borom xam-xam moo tax yaay war a laaj sa bopp boo julli nga ne baa du julli gi kon du ma yóbbu foofu boo ne ree jëw nga ne baa du jëw gi kon du ma yóbbu foofu ok c'est comme da ko côté waaw ku ne déggee dawale sa xel ci biir donc loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax waaye woor goo xam ne yow li nga doon def avant koor lépp ngay def man dama cee gis ñoo xam ni ñoom lépp la ñuy def waaw non lépp dañuy carte bolot donc boobu dañuy dàq koor xam nga tamit ñoomi lido xam nga tamit lido waxu la woon dàqal koor ci dañuy dàq koor xam nga tamit xam nga des fois tamit boo deful dara xam nga koor gi nii boo wooree doo ngay def dara ngay liggéey wala genre yooyu noonu doo sentir temps bi donc rapidement ndogu day jot mais bu dee da nga toog nii defoo dara da ngay sentir temps bi léegi pour occuper wu nga dàq koor gi nag maanaam woo Penda fii woo Moussa fii Modou fii waaw ngeen waxtaan ngeen carte ngeen lido xam nga yooyu yëpp ci la fii daal li nga wax defoo dara est-ce que du tolloog baatu li góor gi doon wax ni ku dara warul amul ku warloowul dara fi ne ku dara warul amul ku warloowul dara fi ne mooy defuma dara amul waaw defuma ku deful warta def dara néew fi mu ko xaadaa defuma li ma war a def ma def leneen mooy li defoo li nga war a def moo tax nga def leneen yow kay da ngaa def li nga war a def ñu teg ko moo tax nga am leen lay def suñu mënul jàng alxuraan ana ñu jël suñu alxuraan teg ko ñu déglu ko ci weeru koor yooyu yëpp tamit lan moo tax li nga toogee di bëri taaloo télé bi di suivre émission bi loolu yëpp ci non man seet lu baax ñu def ko maam am na lu baax lu gën lii maam nit ñu gis lu baax ba ko fa gis lu bon jël ko ñu wax ko nga ne ko noonu damaa amul lu baax lu ma def te lu baax a ngi nii sawet nga gis ko nga ne non man gisuma lu baax lu ma fi def lii laa fi gis mooy daal di kay da nga naan damaa nangu wala xool lu baax man kay bakkan gañe woon na ma ba lii laa mën dañ wax loolu rek mais yi ñuy dàqee suñu koor yëpp am na lu ko gën toog jàngal ko alxuraan a ngi fi dem seeti kuy tafsiru alxuraan nga dem toog faa ngi fi wala nga teg sa alxuraan yow ci sa bopp di déglu yonent bi ne dañ koy fay ki toog di déglu dañ koy fay kon yooyu moo ëpp doole lii ñuy def wax naa ko keroog ma ne ñun dañ ñuy nax seytaane moo ñuy nax parce que xam na ni mënul ñëw weer wi dañ koo xaj weer bi mu xamee ne dañ koo xaj weer bi mënul ñëw mu ne garaawul booy bakkan ak fa xam naa nu may def moom ayoo mu jox ko mission bi coordonnel fi toll boobu lay jox mission bi booy bakkan ñëw àndaaleel ñu ay bu ñëw li nuy ba lay ànd koor gi day neex ci koor bu ñëw day àndaale li koor gi ñëw tey kenn yow li la ñu àndaale
daal ñu kaw yow lii mooy booy bakkat bu ñëwee nag séddale ñu kaw maam andi yi nekk ak ñun nag ci dëkk bi sa baay lu mu ko wax mu def man gis naa léegi xale yi moom dañoo jëndal sax lido léegi te portable la ñuy lido lañ waaw portable da koy téléchargé gis nga yooyu yëpp daf ñu nax rek mooy li ma la wax maam fexee na moom seytaane ba mënul yegg si mais fexe na ma am ñu booleel ay éléments yu ñu booleel xam na ne dañ koo tënk nii mu ne l'essentiel fi lay toog mais di coordonné rek ñi ma maanaam yooyu nañ koy bàyyi xel ñuy bañ rek di fo affaire bi di ko foye maam bu la wooree ñu xam ne ci jaamu yàlla maanaam faatu gis nga jaamu yàlla du ko ku xas ba kàbbal di julli da nga ne ci jaamu yàlla mais jàppal ni nag kàbbal di julli diggante fi ngay julli ba asalaamaaleykum jàppal ni koor noonu la mel weer wi weeru kàbbar la kàbbar nañu depuis bi weer wi feeñee ñu ngi ci biir julli gi tudd woor feek newuñu weer wi feeñaat na kii warul def faw la dañu war na tekk concentré wu ci li ne bañ a fo parce que dañoo nekk ci benn farata boo xam arkaan la ponk la comme ni ngay kàbbaree concentré wu ba keroog nga naan asalaamaaleykum parce que arkaan laay def benn ponk laay def koor it noonu la mel mais li koy déggal mooy ñoom jigéen ñi day formation sa su koor gi di commencé soo xasee yéene mën na laa yóbbu weer wi yëpp mais ci digg bi boo fi dogoon sooy commencé waat foog da nga yéene waat beesalaat yéene gi da ngay beesalaat sa yéene fas yéene waaw kon lan nga ciy jànge mooy li taaxaa wax ci diggante bi am na loo xam bu fi duggee rek foog nga beesalaat yàqu nga li nga nekkoon dafa li nga nekkoon dafa pourtant kon wax nga nag lu am solo nag muy wàllu yéene ndax yéene léeg-léeg am ñu dem ba bëccëg yàq yéene bi daan ni man daal wóoratuma teemaa naan léegi nag wala teemaa lekk dafa saa boobu lekkoo naanoo mais dindi nga sa yéene boo sànnee sa yéene sa koor mën na yàqu foofu mais mën nga ne rapidement astaghfirullah waaw bu dawee sa xel bu dee bàyyi woo yéene bi carrément bu dee bàyyi woo yéene bi carrément mën na bañ a yàqu waaye instant bi nga koy wax bu dee amoon nga yéene yi bu la ndox jege woon nga naan ko bu la lekk jege woon nga lekk ko foofu dàq nga sa yéene moo tax maa ngi koy waxtaanee keroog ci jumaa ji ma ni ki war a tukki boo xam ne masafatul qasr la maanaam diggante boo xam ne mën nga cee wàññi julli mën nga cee dog koor nga ni suba damay tukki xaddoo xëy ñu defaral la ndekki masalan nga xëy far tukki ba fomb ñu ne def nga musiba moo tax Abdou foofu def nga musiba masala bu doy waar naa ñu dimbali waale ci ñuy seetal Abdou sew gi noonu gis nga yàlla bi muy wax daf ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin aw ala la dogloo de faw ñu bàyyi ci xel ala la dogloowul ko am yéene tukki suba de na leer foofu dama bëgg foofu ñu def ci sew pour mu gën a leer merci beaucoup pour mu gën a leer mooy da nga ni suba damay tukki nga ne man sax jarul may naafila wala jarul may xëdd ndax suba damay tukki du ma woor nga xam ne yow daan nga xëdd mais yow bi yoon xëddoo li tax xëddoo mooy lan mooy suba du ma woor far nga xëy tukki ba fomb léegi tukkeetoo wax na ko léegi foofu doo am koor léegi yaa ngi xëy toog tukki woo lekkoo naanoo ca amoo koor yéene bi nga fecc xam nga mooy ñun ñoo déggul diine maam faaw ñu gëm ni yàlla ala safarin la ala safar yonente bi mooy nit fekk départoo bay tukki wala ko dog yonente bi ba muy dog te Fathu Makka xam nga ban heure la dog faaw nga départ pare xam nga ban heure la dog mooy sew bi nag la gars yi déggul après takkusaan la dog woor na journée bi yëpp bu ñu julli takkusaan ba noppi gars yi sonn lool nag xam nga tukki bi dafa metti am ku ñëw ci moom ni ko gars yi sonn nañu de saa bi ñu ngi bëgg a dee de mu yéeg ci kaw gëléem gi ni jox leen ma ndox ñu jox ko ndox gars yi yëpp di ko séen mu naan sallallahu alayhi wa sallam xam nga bu naanee gars yi dañuy sawar a naan mënoon na wax dog leen ndax moom oustaz Taha wax na ko léegi yàlla moo koy leel di ko naan li ñuy tuddee wisaal mënoon na ko mënoon na toogaloo 2 jours woor ko du lekk du naan te du ko wàññi dara waaw léegi wisaal mu da ko daan def saxaaba am nañu ko doon jéem a toppandoo waaye bi ñu ko jéem a toppandoo wala ñu nekk di waaj a xam ak xim ñu de mu leen bu leen ko defati de man yàlla may leel di ma naandal de di ma jox may naan waaye jour boobu boo gisee mu def noonu dafa yërëm saxaaba yi mu yëg ci kaw gëléem gi laaj ndox mi di jox ko mu naan ñoom ñëpp yàkkamti woon nañ ko ku nekk commencé naan ñoom ñëpp ñu commencé naan te loolu mi ngi am après takkusaan li muy tekk mooy yow boo waree voyage yi bàyyil ba sóobu ci tukki bi ba noppi
soog a lekk. xool ndax attan nga ko wala attan nga ko. waaw moog jigéen ji ne man kat chaque la 5 damay gis règle. kon nag suba la 5 kon dama woor. ta'wilul xarib. ta'wil xarib. ta'wilul xarib. beneen bu ñu mel ni ku naan damay feebar ba par lundi damay feebar kon jërul may woor. lundi bu ne sam bopp day voilà bu ngoog bi def ni oustaz Taha suba du ma jàng si ndax sa bopp day métti ne ko bu sa bopp métti bul jàng si rek. voilà te nga toog. non moom lan la de noonu yéen même borom liggéey yu diis si noonu la de. ndax sa bopp day métti suba. amul problème. xëy na tamit amul nga jéggal mais xëy na xam na boppam tamit xam lu muy sentir na ne. am na foofu nag dimbali nga ñu bëri. parce que ala safarin bëggoon naa. ala safarin foog nga soobu ci tukki bi ba noppi. bëggoon naa ñu firi ko ala safarin doogay parce que ñu bëri nag bu ñu waree tukki rek maanaam dañuy jàpp ne suba damay voyage. wóor maanaam dama xam nga non mais fekk soobu woo ci voyage. moo tax dogaloo buñ la. alquran yaa ngi ci koor. jugal nga xëdd. keroog de melal ni kuy woor ba nga départ. laaj naa ko bi may dem ci dentiste bi. ma xëy fas yéene woor dem ba foofu maa ngi naan sama xel xam naa moom fu mu mënaan anesthésie rek mooy yàq na koor gi moom ci boppam mu ne ma anesthésie yàqul koor xëy na après bu anesthésie bi wàccee di nga sentir douleur gis nga te ba tey loolu macha moo wóorul allah woon noonu laa dem ba gis nga continuer ba macha allah dafa am solo parce que yooyu faaw ñuy xam loolu dog am fan solo la war a la. amee. donc du question que damay am nangam rek. yi war a defi nangam saa ya dog tam. non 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 dog dalay dab. waaw da lay dab. xool nangu loolu. da lay dab wala dog dalay ñàkk dab. pexe da lay dem ba dab la. waaw. même yenn liggéey yu metti yi xam nga ci téere yi wax nañ ni am na yenn façon liggéey yu metti boo koy liggéey mën nga bañ a woor maanaam mooy liggéey boo xam ne metti na metti boo xam ne mën ta ànd ak koor te faw nga xëy li wuti ci dépense comme birig. ah non xam naa ni bu leen en may tout cas bu leen may fu ñu jaar de. bul tudd benn waxuma métier benn métier. bul tudd benn métier benn métier. mais amaalu sàq la ñu wax wax tamit metti na de. maanaam amaalu waaw kay suñu métier yi daa métti. metti na taxaw nii ci kanamu kii bi di wax. mais metti na de. maanaam lépp a métti métier yëpp a métti. c'est-à-dire boo nit dem ba mënatul dégg la ak bu ne mën a góorgóorlu ko mais métier bu méttiwul amul. waaw li ma maire ba waxoon ne ma moom jàpp na ne ba ko xale yu rombee di dawi. mu ne ma moom dafa jàpp ne xanaa wut xaalis bay doo nga ci yomb. bay ma ne ko kon xam nga bu yomb amatul mais moom nee na xale yu góor yu mu seen nii daw maanaam ay équipe buy daw la romb ko mu ne xanaa wut xaalis mbay doo nga ci yomb ndax moom baykat la mu mel ma kon xam naa bu fekkee mbayee ci yomb ndar ba de ba mu romb xaalis benn yomb ndar ba de ba mu rombee baykat ba muy bay mu romb ci terrain bi seen ko ci àll bi mu def yaramu neen mu ne waa papa kii li muy def mu ne ko bay bay mooy lan mu expliqué ko da ngay jël dugub ji def nii papa pour lan mu ne bañ a torox lekk mu ne ma kii torox ba noppi nga naan bañ a torox mu ne kii ngay torox na ba noppi waaye mbay métti na de dara yombul moo tax liggéey métti xam nga loolu tamit boo koy song gis nga bay ci naaj te pourtant nawet léeg-léeg day ñëw di tombeek dëgg la di tombeek koor ca bu ñuy wax li ñu tuddee bay ba xaw bay bi nga xam ne boo ko deful gàncax gi mën na yàqu faaw nga dem bay ndax soo demee da nga naan su ma xëyee du ma woor déedéet da nga ciy nekk nekk boo demee ba mënatoo nga dog sa koor mais est-ce que foofu noonu boo dogee da ngay fay ñaari weer da ngay fay benn fan foofu doo kafaara foofu benn fan ngay fay foofu benn fan ngay fay kafaara gi moom tay lañu voilà faaw nga tay ko foog nga tay tay goo ko sax kii dañ koy xoolaat am na ixtilaaf léegi man penn dama bëggoon laajte sëy rek mooy tax société bi waaye nag Malick moom dañuy fay moo la tax d'accord mais par exemple dama bëggoon laajte tamit toujours société bi quoi parce que foog ñuy xam tey jii nii comme dañuy waxtaane li nga xam te ne noonu la yonente bi daana waree bëccëg bi est-ce que daan na am ay wird wala ay wird noonu la de ay wird yoo xam te ne daan na ko def ci journée bi yoo xamante ne tey jii ñu ne lii la yonente bi daan def ku koy def aussi lii moo la siy fekk ci lu baax waaw loolu pour tontu ci question bi yonente bi wax ni aji woor comme ni ko Oustaz Taha wax léegi as-saa'im nawmuhu ibaada ay nelawam bu dee coono moo tax jaamu yàlla la wa sumtuhu tasbiix su noppee nii deful dara dafa mel ni ku yor kurusam di wér di tudd yàlla noppi ki rek loolu lañ lay konteel mu ne kon booy tudd yàlla dañ koy ful avant weeru koor su dee boo tuddee ñu fay la fukk weeru koor boo tuddee yàlla dañ koy def juróom-ñaar fukk mooy 70 moo xam nag tudd yàlla yooyu xeetu tudd yàlla boo mën a def
waaye duñ la wax ne la am na benn tudd yàlla boo xam ne xaasatan bii rek la ñu jagleel weeru koor wi. macha allah bu fekkee am na tudd yàlla bu ñu jagleel weeru koor wi mooy tudd yàlla bi ñu doon wax léegi mooy jàng alxuraan ndax mboolem tudd yàlla yëpp nag alxuraan moo ci gën a foor macha allah parce que mboolem tudd yàlla yu gën a foor yi mi ngi ci biir alxuraan moo tax amul boo xam ne dañ koo jagleel ni xaasatan bii rek moom ngay tudd waaye weeru koor daal liñ ci gën a soxla yonte bi ñu gis ni lii moom daan na ko def dëgg jagleel ko weeru koor mooy saraxe bu bëri saraxe bi waaw moom da daan yokk joxeem d'accord dañu wax ne tabe woon na avant weeru koor mais su weeru koor ñëwee mooy gën a tabe ngelaw luñ tasaare sallallahu alayhi wa xam sallam. nga ngelaw moom buñ ko sànnee mën na dem ba sax bëtt sa fenêtre ñëw mën nga tëj sa neex sax di sentir ngelaw li di ñëw xam nga kooku bàyyiwul kenn sallallahu alayhi mu wa ne sallam. sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor musaa na ñëw dafay yokk ak tabeem daawul xeeba joxe ba tàndarma mu xar ko joxe ko xam nga ñun suñu société li ñu xaw a ray mooy dañuy xeeb joxe moo tax jàpp nañu borom alal yi rek ñoom ñoo war a joxe mais gis nga li nga am desal ko muy tuuti muy benn tàndarma ñaar ba ñett wala benn 100 francs bi nga am bu ko xeeb saraxe ko ci weeru koor sarax boobu noonu dafa am doole torop ci weeru koor maa ngi koy waxtaane ma ne sax Abdou Khadir Jeylaani aksarul xutba fii taarix boobu moo ko wax xutba bi gën a gàtt ci taarix moom moo ko wax mu ni luqmat benn luqma mooy benn tibb ñam nga jël ko dugal ko ci biiru aji xiif moo gën nga tabaxal sunu borom junniy jàkk luqmatun fi jawfil jaa'ih afdalu min binaayi alfi jaami' moo gën junniy aj moo gën junniy umra neexut a dégg nag waaye balaa ngaa aji màkk mbaa nga naan allahu akbar salaamaaleykum daa fekk biir bi dara nekk ci de waaye bu saako bu solo du taxaw moo tax mu ne kon moo gën a foor nga aji màkk moo gën a foor julli moo gën a foor nga tabax junniy jàkk yooyu tekkiwul ni nag yooyu dalay wàcc ndax ñu bari dañuy jaawale loolu farata gi mënu laa wàcc muy julli gi farata aj màkk gi mënu laa wàcc ndax farata la waaye tolluwaay bi moo tax mooy ki xiif surtout ki xiif ba ngoon amul lu mu ndogoo am na ñoo xam ne dañuy war ba ngoon ndox la ñuy naan continuer de léeg-léeg ñu fexe ba lijjanti beñe mbaa mbiskit waaw loolu la ñuy lekk continuer waat bu ca suba ga yonent bi gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam yamuru sahrun aw shahran min zamanin daana toog weer wala ñaari weer ci këram cin du tàkk lu muy lekk al aswadaani ñaari yu ñuul yi mooy tàndarma lay lekk naan ndox continuer waat kaana ibtu bilal waaw continuer waat am na ñoo xam ne noonu la ñuy dundee waaw am na ñoo xam ne noonu la ñuy dundee am na benn maire bu ko wax même ku defee ni ñëppay ndog da ngay ndog rek moo tax mais ñëpp ndog wuñu de ñoom dañuy dog rek ba suba ñu dogaat dog rek la ñuy def mais ndog wuñu waaw ndog wuñu keroog mooy li ñu doon wax ni diggante suukaru koor yi ak nga ndogul nit boobu lim ci namm mooy yow mi ko mën nga fexe ba jottali ki ko mënul waaw surtout yow mi ko mën nga jottali ki ko mënul gis nga penda soo ne Oustaz Taha nga baal ma lii nga ndogu ci ñaanal ma su ci Oustaz Taha ndogoo ñaanal la da ngay am koor gu tal Oustaz Taha boole koog sa koor loolu la mag ñi daan dabu ba tax ku nekk ñu am lu ñu fett jox la suukaru koor waaye dog ci ñaanal ma waaye diw dogu ci ñaanal ma ku ci nekk di dog ñuy ñaanalante ndax lan nit dabu na aljana ci xaru tàndarma nit dabu na aljana ci xaru tàndarma jigéen ju ñëw ci kër yonent bi liggéey fa Jibril yegg si ci Moustapha ni ko sa borom nee na nga fay diw te yeewi ko mu natt ci tàndarma li mat journée bi mu liggéey jox ko yeewi ko xale bu jigéen bi di dem Moustapha ni ko lu xew mu ne ko diw daf dul nitu aljana te sa kër nitu ku dul nitu aljana waru faa yeewu mu ne ko ok continuer ci liggéeyam xale bu jigéen bay lekk tàndarmam di ko lekk ba mu des benn tàndarma mu xar ko dem ba koy sax am ku ni ko ndax doo ma jox te yàlla tax mu ne ko am ma jox te yàlla kese tax yàlla ni Moustapha dabil xale bu jigéen bi nga delloo si ko ci kër gi ñëw ci xale bu jigéen bi ni ko sa borom nee na nga delloo si ci kër gi mu ne leen ko ñëwuma awee li faatu rek defante rek la defante rek la ndax ko ñëwuma jëlaat léegi ndax moo ma dàq waaw léegi ko maa jëlaat léegi ndax mu dane mu ne mënumaa dàq léegi ñëw xëy si léegi ci kër gi defaguma fi dara mu dàq ma naa ma ay ñëwaata damaa ñëwul xale bi ñëw ni ko
nee na ñëwul de mënu ko ana mënu ko ni la jaar yàlla ni Jibril Moustapha demal wol ko sa bopp na ñëw Moustapha daw ak ay tànkam daf ko ñu ko lan moo tax nga ni doo ñëw ñu ko ñu jël ma léegi ma ñëw defag ma da ñu fay ma dàq ma may kii mu ne ko déet ma nettali la bi ngay dugg si ci kër gi yàlla boobu nee na doo nitu aljana te man sama kër ku nitu aljana waru fee yeewoo waaye bi ñu la fay sa tàndarma ji da nga koy lekk ba mu des benn xarit nee na nga lekk ko te yàlla kese tax nee na yàllay tax jooju nga lekk ko jox moo tax ñu faye la aljana mu ne wallahi dëgg la parce que bi may joxe xam naa ne man yàlla kese moo tax te kenn yëgu ko Moustapha ni ko sa borom ma ko wax kon ci xaritu tàndarma dinañ ci def aljana yal na yàlla defal leen ci bari amiin amiin temps bi jeex na ñu tàggatoo bu gaaw jëf du tuut macha allah rabbi loo ci wax des na tàkk ñu tàggoo gaaw te delloo antenne bi Imam Mor kon tàggoo ñu delloo antenne bi soxna Adja Diarra Fall ma nuyu ko ne dama ko sànni woon xeer bee passé mu daggali ma ko sànni xeer yónnee ma ko waaye tey moom soxna Aïda la parce que Diarra mu woor na fan yi yëpp li ma ko waxee ba tey mi ngi woor mais Aïda nag gis naa ko ci suba sànq ci bureau taaxaan yooyu nañu waaye ñu joxuma eeru ku woor ñu xool ay affaire am incha allah yàlla barkeel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñangeen bi du may dara faale moo ma jaaxal mais en tout cas nagam temps bi daf ñu xoj rek Penda de toute façon amaat mbégte rek ñun société tout le temps di déglu parce que tout le temps di nga si jàngat même bu dee benn sax di nga ko jàngat ci li nga xam te ne mooy waxtaan ak askan bi comme di sant rek suñu imaam yi suñu ustaas yi ustaas Taxa tey moom xaw nañoo juboo tuuti rek as tuuti rek voilà donc ñu bàyyi noonu rek joxante rendez-vous vendredi incha allah. macha allah xanaa di sant yàlla bu baax jël ci yonent bi am mbégte ak kontaante bu baax bokk ak yéen plateau bi mel na ni wax dëgg yàlla neex ngeen a bokkal plateau soxna Penda soxna Fatou société tey nag xam naa man maa ko xaw a seral tuuti waaye daal bëgg nañu ni ngeen ko ànd ak ñun yàlla na yàlla fay leen yàlla ngeen ko yàgg a taxaw yàgg ko ànd ak oustaz Taha ak ñoom Mor kër gi yàlla na fi yàlla def jàmm oustaz Taha bëgg nañu yàlla na yàlla mottali liggéey bi ca barkeel ko defal la ci ndam lu rëy mboolem ndam lu nit mos a am ci émission yàlla na yàlla defal leen ko ci émission bii ak yeneen émission yi ngeen di def yëpp Hadji Mor kontaan nañu kàddu yi rafet na sell na yiw na yàlla na yàlla fay leen ñu ngi doon gërëm ñëpp di sant ñëpp di baalu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf amoon nañ mbette loolu ànd ak yéen xam naa incha allah du ñàkk ñu taxawalaat fi yeneen i plateau di tàggoo askan bi di leen joxaat dox daje dig daje ay man vendredi prochain mooy Penda jërëjëf joxaat na ñëpp kon rendez-vous dig daje vendredi prochain incha allahu rabbi yal na yàlla defal ñu tawfiix ñu gërëmaan ñëpp santaan ñëpp waxtu wee ñun njatt asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.